téléspectateurs téléspectatrices yu Jama TV yu saxoo di ñu seetaan muy góor ak jigéen mag ak ndaw fu si waay mën a nekk am ci ñun kóolute di ñu taaxirlu waxtu bu ne nu ko raw lañ amee cofeel pas-pas ak yéen a ngi dégte leen lépp leen soxal waxtu ba jot na yéen a ngi ci seen émission bu mag bi la di nataalu bés bi ñu koy ama dimanche bu jot ci waxtu bi la tey nag ñu am mbégte am contentement bu baax dalal bi koo xamante ne boo leen ko ne jàkk rek di ngeen xam lan la doon ci réew mi parce que dafa am benn mission boo xamante ne mission bu am importance la di doomu Wakaam di doomu Sénégal d'abord avant tout d'abord di ab kilifa boo xamante ne dafa féete ci collectivité lébu moom nag tey moom lañ daal di dalal ci émission bi nga xamante ne moom mooy nataalu bés bi concept émission bi di ko waral mooy autorité yi nga xamante ne mooy autorité politique autorité culturelle wala autorité religieuse yi nga xamante ne ñoom ñoo daal di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew ñu leen koy fësalal ngeen di xam seen parcours ak seen i jaar-jaar au delà tamit li nga xamante ne mooy seen xalaat ci wàllum dëkk bi concernant politique sport et tout li nga xamante ne mooy aspect lal ci social ak li nga xamante ne moom mooy soxal askan wi tey ñu am mbégte bu baax a baax a baax di leen di dalal koo xamante ne mën nañ jàpp ne new challenge la mu am solo Daawur Ndoye lañ dalal mooy di ndey ji réew fii nii ci Wakaam salaamaaleykum monsieur Ndoye ñu ngi lay nuyu. maaleykum salaam Cheikh Tidiane maa ngi lay fay di la ziyaara di ziyaara aussi waa Jama TV yëpp di leen nuyu di nuyu waa Wakaam ak bépp sénégalais bu nekk Sénégal wala nga nekk ci diaspora bi maa ngi nuyu ñëpp di leen ziyaar waaw. ñu am mbégte bu baax dalal ko moom mooy Daawur Ndoye tey gëm naa ne dinañu jox ay révélation jëm ci xam-xamam li nga xamante ne moom la xalaat ci réew mi mais au delà bu ñu paree foofu dinañu wax li nga xamante ne moom mooy parcours am parce que ñu ne jaar-jaaru mag boo ne ndaw mën na si jàngee te ñoom mag ñi ñoo xamante ne yàlla daf leen baaxal képp koo xamante ne yaa ngi ci biir réseaux sociaux yi muy internet mu nekk ci biir Facebook Instagram Twitter mun nga woote ci numéro bi nga xamante ne moom mooy 78 116 82 38 78 116 82 38 tey ñu am mbégte di la dalal ci li nga xamante ne moom mooy émission nataalu bés bi tey concept bi de première en prime abord mooy ñu bëggoon xam lan mooy sa xalaat ci li nga xamante ne mun nañ ne émission boo xamante ne émission bu bees la boo xamante ne dafa fas yéene ngir di fësal ndaanaan yi di fësal ñi nga xamante ne yàlla dafa def ci moom ndombal tànk loolu ban appréciation ngay def ci émission bi. waaw ma appréciation bi ma siy def moom mooy xanaa di ko rafetlu di ko magnifier parce que incompréhension dafa gaaw banalité aussi dafa gaaw de telle sorte que yenn yi bu fekkee ne nit ki waxal na boppam lan mooy rôle am baax na bu ñeneen nit ñi demee ba xam rôle am aussi di ko wax di ko waxtaane baax na ñàkk xam dafa doon loo xam ne dafa bari ci àdduna bari ci réew mi ba nga xam ne yenn yi ku xamul sax mën na wax dominer trop kii xam ba mu mel ni li mu wax moom mooy dëgg fekk ñàkk xam rek moo ko indi donc maa ngi rafetlu émission bu baax ngeen di laal fu ne loo leen dégg ngeen dem lijjanti kii lan la doon lan moo ko ci boole dafa am solo moom maa ngi koy rafetlu bu baax. waaw comme maa ngi toog nii te départ guñu bàyyi ma jox leen 100% rek te plus ñuy avancé bu ma amee lu ma neexul ma wàññi. waaw ok waaw. am na solo bu baax a baax a baax ñu am moom vraiment toog ak moom satisfaction lay doon ci ñun. parce que au-delà de tout cela yaakaar nañ ne koo xamante ne daal du ku ñuy nëbb xalaatam ci réew mi. ci loolu tamit tey li ngay njëkk a laaj mooy tey ki la xamul gis tey nga toog jàkkaarloo téléspectateurs yi mu bëgg a xam kan mooy ki nga xamante ne moom mooy Daawur Ndoye au delà laataa ñuy ñëw ci posture collectivité lébu liñ la jagleel. mais ci sa cursus scolaire. waaw tey da nga jàng de boo ñuy defal benn conclusion partielle wala benn rappel. ci ba ngay tuuti tànk tey di jàng ba fa nga xam ne foofu nga yegg ndax étude si réew ou pas. tey lan nga war a mën a xamal téléspectateurs yi lay seetaan. waaw li ma leen mën a xamal moom mooy def naa fi Sénégal laa jànge sama primaire secondaire def aussi tuuti supérieur def formation professionnelle jàng naa électronique industrielle ba am diplôme jóge ci électronique industrielle bi yàlla def ma
dem au niveau au trésor liggéey au trésor bàyyi électronique bi ma jógee trésor dem mairie Dakar à la ville de Dakar ñu fayal ma c'est la ville qui avait pris en charge mon paiement donc ma def administration des collectivités locales donc jàng naa ci différents instituts pour gestion des collectivités locales administration ak aussi comité d'administration loolu laa jàng bi ma jógee fii nag Sénégal dem émigré dem Hollande bi ma demee Hollande xam nga foofu dañ lay defal ay cours d'intégration donc bi ñuy def cours d'intégration mooy ñu jàngal la mode nu ñuy dundee Hollande ak langue bi ci dëkk bi nan ngay jàngee làkk bi ci la ñu gisee ne kii ku jàng intéressé la wala boog jàng yomb na ko ñu laaj ma lan nga bëgg a def jox ma programme schéma ay différents programmes yoo xam ne war naa ci man ay filières yu ma war a mën a suivre pour am métier donc ci laa leen waxee ne man commerce international moo ma gën neex waaw commune bi ma dëkkoon ñoom inscrire université Wageningen université Wageningen mooy université bi gën a ngand ci àdduna bi en matière d'agroalimentaire comprendre donc fa laa jàngee agroalimentaire la ko dalee ci graine semence bi ba ci commercialisation comprendre nga muy conservation yooyu yëpp donc dafa bokk ci suma métier d'ailleurs ci bi ma jógee ci loolu sax dem naa ci bay louer ay tool Sénégal di fi def ay production di ko yóbbu Hollande wala produit yoo xam ne dañ ko soxla loolu exactement ci ban année lan toll woon si ban année bon bi may commencé importation exportation en 2010 la woon comprendre donc 2009 2006 2007 2008 yëpp maa ngi doon jàng maa ngi woon université Wageningen waaw donc si daa dugge si réseau international nekk si commerce import export di jaay ay produits agroalimentaires waaw loolu la ma nit ñi gën a xamee aussi fii macha allah mais am na solo tey boo tuddee njàng ba wax ci li nga xamante ne mooy étude extérieure wala tey ñu gis lu ci mel ni commerce international ci agronomie bi nga wax sax kon dañuy jàpp ne yow ci famille bu modeste nga bokkoon wala yow ci famille bu riche nga bokkoon wala ci famille bu yemuwaay parce que jàng tey ba mën a dem extérieur uti fa xam-xam nekkul loo xamante ne maanaam jagleel nañ ko ñëpp. waaw non boo déggoo nee naa la. man dama émigré dem. bi may dem du ay affaire famille. man maa ngi doon liggéey fii j'avais un bon salaire maa ngi doon dawal oto et tout mais bi may dem. cantine yu ma doon noonu su suma pap laa jël cantine yooyu jaay ko jënd si biir dem suma yor. mais kon famille la. cantine boo jëlee si sa. donc tu comprendras que jóge ma si famille bu modeste. ok xam nga li ma parce que suma papa yàlla mayoon na ko comme am yoroon na. yàlla na ko yàlla xare àjjana. yàlla na ko yàlla yërëm. yoroon na. bu doon rek pour fa ki diw mooy bàyyam kon mu yomb mais man ci beneen côté sama yaay dafa doonoon liggéeykat dang nangoo daan dooleem jëndal boppam këram tabaxal ko boppam ñu dëkke ko donc jógal ma ci famille bu modeste parce que kii dafa liggéey li mu liggéey moo ko moom kii li mu liggéey moo ko moom donc man aussi dama jàpp ne waroon naa mën a liggéey lu ma moomal suma bopp d'après li nga xamante ne daal di ngay def say études extérieures mu doon ci côté commerce international pourquoi pas tey jeune bu ne day rêver tey tukki def fa ay affaire am ay entreprise am yow sa retour au Sénégal maanaam dafa fekk ne amoo woon lu la yemb pour nga toog fa liggéey wala boog yow nan la fa demee ba nga ne yow da ngay ñëw continuer sa liggéey fii te mënoon continuer foofu sa liggéey. waaw bi may liggéey foofu xam nga dama doon exporter lu bëri vers le Sénégal donc dama doon baagante diggante Europe ak Sénégal lu bëri si baagante boobu ngay gis ne loo indi da nga koy fexe ñu jaay ko mais ñi nga koy jox pour ñu jaayal la ko très souvent dañ lay indil de grosses difficultés loolu si li gën a tere Sénégal développé si la bokk parce que boo indee marchandise da ngay sonn trop pour nga jot sa alal bon loolu moom ma gën a incité à ce que ma chercher les voies pour installer
ma commencé louer magasin ubbi bureau jënd société de transit ubbi une société d'import export comprendre nga une société de commerce international moom maa ngi ko yor ba léegi loolu moom moo ma indi ma dem ba mu finalement ma toog Sénégal maanaam yow difficulté mais aussi dafa am facteur boo xam ne c'est très important nit ñi xam ko fii au Sénégal dafa am âge boo xam ne boo ko amee bëgg liggéey Europe di nga sonn trop day jafe waaw day jafe kenn du la jël kenn du la recruter te tu as tout le temps des problèmes avec le fisc mais n'empêche boo amee xam-xam tamit si aussi parce que il faut nga am nga intégrer benn structure wala nga am sa entreprise bopp man amoon naa suma entreprise bopp import export boo xam ne Europe le numéro registre de commerce bi NINEA bi yëpp ay numéro Europe hollandaise la mais pour nga liggéey fa aussi en tant que étranger en tant que noir sénégalais c'est aussi la croix et la bannière daf métti da ngay reyante yu métti pour que man si génn ok di fàttali ni mbokku téléspectateurs yi ñu ngi ki nga xamante ne moom mooy Daour Ndoye di ki nga xamante ne mooy ndey ji réew fii nii Wakaam ci émission nataalu bés bi nag mooy fësal ki nga xamante ne moom mooy autorité bi nga xamante ne moom lañ dalal ci plateau bi mais n'empêche tamit di leen di fàttali ñu ngi ci cursus scolaire am ba tey pour ñu mën a génn ci côté cursus scolaire et consort tey est-ce que yaa ngi fàttaliku at bi nga defee CI at bi nga defee BFM at bi nga defee maanaam terminal ak ci yan localité la woon. waaw at bi ma defee BFM defe naa 1978 la comprendre bi may dugg école aussi jàppuma ko mais jàpp naa jour bi quoi bi ñuy dem xam nga sol yére ñun yëpp ñu nduroole parce que sama papa dafa tàmmoon doomam yëpp ay nduroo yére affaire mais jàpp année yi nii vraiment je sais pas mon fort quoi day xaw a jafe quoi maa ngi fàttaliku bi may am entrée en sixième bi may am BFM yëpp maa ngi koy fàttaliku fii nii ci Wakaam waaw ok am na solo baax mooy bac bi tamit ban année nga ko am non man aw ma bac pourquoi xanaa defoo étude supérieure non def naa étude supérieure mais yeggaluma ko après la def ji formation professionnelle def électronique industrielle parce que aussi supérieur man sama yaay moom ma doon fayal ko ok comprendre donc bu ma gisee ne dafa commencé metti si moom te li yoon bu gudd la ma del yoon bu gën a gàtt ok kon taxawal ay entreprise wutul ci diwa am BFM am bac am non parce que boo demee Europe ñoom dañ lay def test de capacité comprendre nga dañu sociologue psychologue dañuy toog ñu génne seeni appareil teewog jël ay questionnaire poser la ay question xool sa niveau bu ñu gisee sa niveau élevé na ñu daal la dugal ci benn classe comprendre ne ñii ñooy la haute classe moo classe moyenne classe basse classe ñuy nekk basse classe nag mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk par exemple di réparer ay tuyauteries ci mbedd mi wala di raax ay bâtiment wala affaire yi ñii nga xam ne ñoom ñooy la moyenne classe ñoom ñooy les chefs de chantier la haute classe mooy les ingénieurs comprendre donc boo ñëwee ñu xool xam ne kii il a un niveau supérieur ñu yóbbu la ci benn école moyen niveau nga dem ci école boobu cursus bu ma waroon na def 600 heures maa ngi ko def 271 heures ñu ne non avec ce niveau là mar nga mën dem Waxinga ñu proposé Waxinga ma def test jàll admis donc j'avais un niveau beaucoup plus élevé que le niveau de l'étudiant de l'université de Dakar mais fii Sénégal c'est ça le problème bari na ñoo xam ne am nañu niveau bu élevé mais ay benn diplôme moom moo tax mënuñu dem comprendre effectivement dem nañu examen échoué lan moo tax ñu échoué xëy na du seenam njàng des fois une situation de stress sax mën na la si dogal mais bu ñu la yóbboo Europe nga ñu testé la ñu gis ne kii niveau bi mu am moo ëpp niveau bi ñu doon xaar si moom da ngay dem am na solo pour une dernière question boo xam ne bëggoon naa la ko laaj laataa ñuy jëm ci côté coutume bi nga xamante ne da nga ci am ndombol tànk tey su mu la doon laaj li nga xamante ne mooy ana lan la njàng def ci yow si difficulté ak njàng ban bonheur nga ci am waaw njàng am naa si bonheur bu mag parce que toujours par exemple bu ma daa dem voyager
si dëkk yu bokkul. dem naa ay Singapour dem naa Nouvelle-Zélande dem naa dëkk bu ne. mais da ngay gis ne. fii boo fi jànguloon ay Russie. ay Bélarussie. dëkk yu bokkul dara la. mais toujours da ngay gis ne mais fii bu ma jànguloon damay am problème. day difficile entre kii damay làkk hollandais. damay làkk anglais damay làkk français. mais da nga doon dund racisme si dëkk yooyu pas. waaw di ngay dund racisme Bélarussie par exemple da ngay dox si mbedd mi. ñu lay xool di ree. di la laal ni ba di xool ndax doo tax. ah bon ah si. peau noire bi daal les publics biélorusse. si ñoom parce que nag yow en tant que noir boo dundul raciste sax. di nga dox ba sentir ne vraiment fii bokkuloo fi. pour la simple raison doo tase noir doo tase ku xaw a noir. ay nit ñu weex tal ngay tase. te doo am foo ko joytu. foo ko joytoo yow yaa ñëw seen dëkk da nga ñëw pour liggéey mais bokkul ak Hollande nag. Hollande am na ay raciste mais. genre réewande rek la quoi. parce que seen culture vraiment ils sont très ouverts. du ñu nit ñoo xam ne dañuy seetlu sax sa der. ok comprendre seulement bu fekkee da nga war a liggéey. wala da nga war a xëccoo benn poste. wala da nga war a imposer sa bopp quelque part si nga koy sentir. ok tey bu dee difficulté ban lan la njàng def ci yow muy difficulté. waaw difficulté bi mooy des fois peut-être am na bari na yoo xam ne ñu ngi ko doon jàng fii Sénégal da ngay gis ne perte de temps bu mag la. waaw parce que comment. non xam nga par exemple boo toogee. primaire secondaire. ngay jàng ay géographie sciences naturelles mathématiques comprendre nga. yooyu yëpp te kenn jéemul seetlu. xale bi lan moo ko si gën a neex wala lan mooy spécialité. fan la gën a lan mooy domaine de prédilection. kenn du ko seetlu même booy dem examen wala ngay dem composition toutes ces matières là mën nañ la échouer la. mooy enseignement général bi. enseignement général. mais boo demee Europe. primaire déjà commencé nañu xam. xale bi si les techniques ou si les scientifiques. ou si les lettrés. très vite. ñu commencé nag duñ la orienté mais ñu ngi lay suivre. boo dem secondaire déjà xam nga yow ndax docteur ngay nar a doon wala pilote. et c'est très important. te loolu moom moo développé Europe. am na yoo xam ne nag ñëpp si yem. par exemple à Hollande. xale yi am 10 ans ñëpp dañuy xam ne digue de protection moom mooy tax ndox bi du inondé dëkk bi donc digue bi li mooy importance am digue bi nii lañ koy defare xale yu ndaw yëpp ko xam ñoom ñëpp aussi ñoom ñoo mën a fay donc natation à 10 ans ñëpp ko mën ok yooyu noonu moom moo mën a développer dëkk mais du jàngandoo lépp pendant des années ba pare boole ko encore alxuraan pour la plupart. wala boole ka évangile. loolu yëpp dafa bari si benn bopp. am na solo bu baax a baax muy kàddu yoo xamante ne ki nga xamante ne mooy jëmm ji toog muy Daour Ndoye nekk ndey ji réew fii nii ci Wakaam ñuy waxtaanee lépp lu jëm ci cursusam mais aussi dinañ daal di ñëw lépp li nga xamante ne mooy situation dëkk bi nan la tëddee mais avant tout d'abord laataa ñu ñëw ci côté trône bi nga xamante ne moom dañ ko takkal di ndomb tànk ndey ji réew dañuy dem seetaan benn élément bi nga xamante ne ab naataangoom koo xamante ne mu ngi tudd Canar Ndoye nekk koo xamante ne ndey ji réew la dañ ko faloon ndey ji réew fale nga xamante ne mooy ci Rufisque buñ paree ñu ñëw xabaabal daal di si laaj ay yenn question laata ñuy xuus ci wàllum actualité jëm ci réew mi nañ seetaan vidéo bi daal di ñëw dellu si plateau bi ngir continuer suñu gan di ndey ji réew Wakaam Daour Ndoye jibale ko perkal bi lépp yaa ngay ñaan diggante saltige yeeg ndey ji réew yi ak jaraaf yi ñu ngi ko tim di ñaan di ko jox pal gi ndombu tànk mu yoroon moom ndey ji réew xeej baa ngi fii tubaarkàlla macha allah jox na nag alal borom tubaarkàlla macha allah cànnaar sabak la duppee cànnaar Biram Ndoye ñi mu yaay cànnaar wasu baay Daour njar ko ma samba rum diggi Ndoye mi déggee ma yëbbat Baye Biram Ndoye mu Ndoye Baye Biram Ndoye ma ñaaw Ndoye Baye Biram Ndoye Baye Biram Ndoye taa njugu di ber Malick jëm seen maag waa su Baye Daour Daour nag cànnaar bokk ndey Baye ñi mën seen yaay tudd ma sàmm Ndoye la seen Baye tudd borom jigéen dama ne yaa moom suuf si yaa moom ndox mi dama ne yow yaa doon laman yi yaa doon jaraaf yi yaa doon ndey ji réew yi yow yaa doon pal gi pal gaa ngi noonu
mu am solo bu baax a baax muy li nga xamante ne bés buñ jagle loon nga xamante ne moom mooy ndey ji réew fële ca Rufisque di Canar Ndoye tey nag du moom lañ invité mais ndey ji réew bu Wakaam tey nag ci vidéo boobu la ñuy basé wu ngir mën a dugg jëm ci lépp luy xamante ne moom mooy coutume ci réewum Wakaam tey ñu bëggoon la laaj maanaam tey comme boo seetaane élément bi ñu bëgg a xam ndax li nga xamante ne Canar Ndoye niñ ko fale comme yow exactement fii ni Wakaam da nga jékki ñu gis ci yow ne da nga war a ma nekk ndey ji réew wala loo dond ci say waajur la wala pour ñi lay seetaan maanaam nan la ñuy fare ndey ji réew. waaw ndey ji réew façon yi bokkul ah ñoom ni ñu ko fale ak man ni ñu ma fale yaakaaruma ne moo bokk daal parce que kenn newul ne man sama papa ndey ji réew la woon moo tax man ma war a nekk ndey ji réew man dañ ma fal si cosaanu lébu nii lébu daa fale bu jëkkoon dama la bëgg a xamal ne organisation sociale lu lébu ça date des années 1400 donc ndey ji réew moo jëkk a am jaraaf ndey ji réew moo jëkk a am grand sëriñ comprendre ndey ji réew laman moo ko jëkk a am laman moom moo doon jaraaf après la jaraaf am ñu dans les années 1600 c'est le grand sëriñ am avec l'avènement de l'islam bi l'islam ñëwee ay réeroo bari te ñi ñu tuub nañ nekk jullit ba pare c'est la ñu soxla sëriñ donc grand sëriñ boo koy seetlu mooy grand marabout waaw ndey ji réew dafa am ay falin am dëkk boo dem dafa am xeet lignée boo xam ne ñoom moom boobu ndombu tànk comprendre boo demee Yoof non dafa am lignée boo ñëwee Wakaam dafa am lignée Wakaam gi xeetu beñ la lignée des beñ ñoom ñooy falu fii ndey ji réew donc du tere nag di nga jekki dégg ku ne ndey ji réew la affaire yooyu moom moo xam fu mu ko jëlee mais lii wóor mooy bu ñu la laajee lu tax nga ndey ji réew da nga war a mën a wax foo ko jëlee donc man nit ñi dañuy wax ne waaw ñaari ndijaayam nekkoon nañ ndey ji réew d'accord suma ñaari ndijaay suma ndijaay bi suma magu pap suma magu yaay bu bokkaa suma yaay ndeyax baay nekkoon na ndey ji réew mais loolu doyul dafa am fu mu ko jëlee donc lignée boobu noonu bu ñu toogee gis ne soxla nañu ndey ji réew ñu laaj la nga ne bëgguloo ñu ne la leet liñ lay fal moomuloo ko famille ya ko moom waaye dang ñu si doy am kenn kilifa sim bu mag si seen biir ne kii day bu ñu ko falee ndey ji réew dina ko matti ji bés ndaw la waaye bu màggee dina ko mat bu ko miinee rek dina ko mat ndax jikkoom ah caractère am di mën na matal fonction wu ndey ji réew noonu la ñuy fale ndey ji réew di nga toog nag nga toog xëy benn jour am na lu fii nii mas na fi am ah déet ko toog këram xëy benn jour rek nga dégg ay ndënd rëng-rëng ñu ne ñu ne waaye ñu ngi jënd diw la ñuy fal ndey ji réew mais keroog booba la fa la yem ah bon waaw parce que ndey ji réew da nga koy doon na ba pare nga doon ko dañ koy def si yow dafa bari lu mu àndal pour nga mën ko matal te chaque jour da ngay màgg di ko découvrir daanaa jege suma ay ndijaay ñu nekk si may xool si ñoom di jàng si ñoom ñeneen ñi nga xam ne nekkuñu woon ndey ji réew te nekk fi si lignée boobu moom seen ndombu tànk ñooñu aussi dama leen doon côtoyer ñu naan ma del def nii del def nii del def nii mais bi mu jotee buñ ma ne dañ lay fal ndey ji réew ma ne leen taluma loolu ñu ne ma déet moomu loo ko sa famille moo ko moom sa famille moo la soxla si lii parce que dañu am si yow yaakaar tey mun nañ jàpp ne ku bokkul ci askanu Lebu mënoo ko doon tamit ku bokkul askanu Lebu mënoo doon ndey ji réew déedéet da ngay bokk si famille yu Lebu bokk si lignée xam nga Lebu dañuy wax Lebu nekk ko yomb na mais yombewul noonu parce que aussi il faut nga bokk si il faut nga am lu la si boole comprendre boo ñëwee nga takk fi soxna rek ne Lebu nga doyul amagoo si njaboot amoo si dara nga xëy ne Lebu nga loolu suba boo fasee sa jabar nag mais yàlla bu donc defee loolu doyul si argument
mais bu fekkee ne yow nekk nga si biir lébu yi nga takk fa soxna nekk fa am fa njaboot am fa kër toog si seen biir muy metti yaax ñoom muy naxari yaax ñoom muy neex yaax ñoom mais kenn gënu laa doon lébu bu fekkee ne lu gaañ lébu yi gaañ la lu nar a dal si lébu yi dal sa kaw yow kay lébu nga ok mais dafa am question boo xamante ne premier jour bi ma njëkkee dégg ndey ji réew pour man jigéen lay doon parce que le mot ndey pourquoi ñu assimiler ko ndey te góor kese doon ndey ji réew. waaw ndey ji réew. boo ko le terme ndey. mooy comme turu ndey si kër gi rek. xam nga ndey ak yaay du benn. du benn. déedéet. am na lu leen wutale daal. waaw. ndey moom moo yor kër gi. mooy pilier kër gi. moom moo yor koom-koomu kër gi. moom moo yor jàmmi kër gi. moom moo yor aussi bànneexu kër gi. donc yow bu ñu la jëlee ne la ndey ji réew cela veut dire que dañ la dénk réew ndey jàmbur moom dañ la dénk jàmbur yi comprendre donc loolu rek la ne ndey ji réew moom mooy ki nga xamante ne dañ ko dénk koomu réew mi muy sécurité bi ak yooyu lam daal lépp loo xamante ne rek jàmmu nit ñi la bànneexu nit ñi yooyu te nekk ci biir réew mi moom lañ ko dénk. ok tey ci say wax daal dinañ dégg nga ne li nga xamante ne mooy laman moo jiitu ndey ji réew ndey ji réew moo jiitu jaraaf mais constat bi ñu def lu tax nit ñi gën a jox importance wala ñu gis jaraaf moo gën a am influence que ndey ji réew loolu processus boo xamante ne ndey ji réew yi peut-être on dirait que manque de promo la de visibilité ou nan la fa demee lan mooy expliquer loolu. waaw xam nga évolution politique. dafa am si loo gis. est-ce que comprendre. xam nga léegi dégg nga ma ne la grand sëriñ moom moo mujjee si ndombu tànk yi am si lébu yi. grand sëriñ sax bañ nañ ko ba tuddewuñu ko ndombu tànk ndombu baat la. waaw grand sëriñ du ndombu tànk ndombu baat la pour la simple raison lébu yi bi ñu nekkee dans les années 1400 lébu yi fekk na ñu am gouvernement am président am ministre am conseiller am lépp tubaab yi bi ñu fiy ñëw les colons dañ fekk lébu yi am gouvernement bi ñu laajtee gis ne lébu yi ils sont vraiment très organisés loo wax rek dañ lay wax demal si diw est-ce que comprendre donc ñoom ñu ne vraiment ñii ils sont très organisés grand sëriñ dëgg li ko indi moom mooy jamono dafa dox lébu yi jóge si ak ceddo dugg si l'islam bu ñu duggee si l'islam dëkk façon atte bi day soppeeku façon éducation bi day soppeeku looloo indi ñu soxla sëriñ grand sëriñ yi ngay dégg ay sëriñ lañ noonu dañ doon jàngale alxuraan di yaraate si diine di jubbanti di atte jamono di dox gouvernement yeex politique yeex colon yi di indi ay termes grand sëriñ ba dem ba si chef supérieur de la collectivité lébu mais chef supérieur de la collectivité lébu par exemple kenn mosul dégg ne waa Wakam réunion nañ conseil des notables ba d'accord nañ léegi dañuy dem rendre compte grand sëriñ mosul am mosuñu bëgg a def fii Wakam ba dem di laaj permission grand sëriñ bu déjà sax moom sax grand sëriñ bu mu si masa mais pourquoi ñu koy tuddee chef suprême de la collectivité déggoo nee naa la évolution politique bu fekkee ne par exemple Senghor mu ngi xëccoo ak Lamine Gueye kenn ku si ne di nga xool noo defee dara si biir këru diine yi di nga gis noo defee dara si communauté yi ba ma la joxee exemple buur seen ku mëndoo fen Diouf xam nga dañ jekki rek kenn déggatu ko dañ jekki rek ñu effacé ko tasaare famille am parce que politiquement arrangé wul woon Senghor léegi nag am na si famille aussi religieuse wala famille coutumière yoo xam ne dañu amoon doole léegi nag pour nga mën leen a tënk da ngay ñëw fekk koo xamante ne mu ngi mel ni temps yi dégg naa ay jeune Wakam Ngor Yoff par exemple naan imam yi ñoo gën a légitime pour gérer patrimoine u lébu yi
xam nga loolu c'est du n'importe quoi. loolu ñàkk a xam la wala. non ñàkk a xam la ak une grande partie de fumisterie. jaxase. parce que imam jàkk lañ ko santé. wax ñu yàlla ak yonente beex alxuraan. mais bu fekkee imam bi dafa doon imam ba pare doon lébu. mu yem foofu. am na solo bu baax a baax. imam xaw nga lébu. boo bëggee imam rek demal si lébu yi. ay nganti imam lañ am. ñun alxuraan ak diine ak tarixa dañ ko mën dañ ci ay. donc du ay jeunes tey ñoom ñoo ñëw di ñu wax naan kii moo légitime ak le légitimul. imam bu nitee bu ñu ñëwee di la indil affaire coutume da nga naan déet. ñun kat yàlla ak yonente be lii kat jaraaf Youssou Ndoye di waxee xaala la xaala rasulullah lañ ñu sant. foofu la ñuy yem. am na solo comprendre. donc pour ma leeralal la rek fonction yooyu yëpp. politique. moo indi mutation yi. da ngay gis dëkk bu am ñaari jaraaf. appartenance politique gu jaraaf benn bi. day am solo si évolution. da ngay gis mu jekki rek ëpp doole kii si des. wala nga xool grand sëriñ. seeni appartenance politique. day am solo. bu ñu ko deful. du ñu fees. ok bokkul nag ak ñun. ndey ji réew. man politique ak ñàkk politique a si am. li ma ëppal importance jëkke moom mooy suma famille. suma organisation coutumière. muy la collectivité lébu de Ouakam. mooy suma appartenance sociale. moom mooy la collectivité lébu du Sénégal. fépp fu lébu ne. bu ma waree défendre ay intérêt damay défendre ay intérêt. ok am na solo bu baax. tey ñu gis ne ci ay gëstu que ne maanaam ndey ji réew mun nañ ko assimiler mission ak mission Antoine Diome mun nañ leen méngale. ministre de l'intérieur. de l'intérieur mooy ministre de l'intérieur. de la défense. nekk porte waaw de la défense de l'intérieur. de l'intérieur nekk tamit porte parole. de la collectivité lébu. mais tey bu ñu sukkandikoo ci ndomb tànk yooyu yëpp ñuy jël jox ko ndey ji réew. est-ce que yow yaa ñuy fàttali ko jéego boo xamante ne mun nañ ko méngalee défense boo xamante ne def nga ko fi wala jéem nga xool nooy xamee ne pour yàlla na bu mu am loo xamante ne am nga ci mission de défense maanaam loolu est-ce que yaa ngi fàttali ko foo ko defee ci biir Ouakam mu doon ay loo xamante ne jaxasoo bu xew yow ñu ne yow yaa ko remédier ou pas. waaw fondamentalement défense moom. loolu saltige bi moom mooy rôle am. comprendre nga bu ñu xoolee rek origine lan mooy rôle ku si ne. mais est-ce que du si défense mystique wala défense mystique. la ñuy xaar ci saltige mais en tant que ndey ji réew tamit bu ñu nee défense ci dans la forme physique est-ce que tey xam naa ne tey bu ñu waxoon ne am na ñu jubal si Ouakam. Antoine Diome la ñuy wax ne moom la ñuy xaar ci mu génnee kii mais ci seen temps am na noo leen organiser wu ba si défense physique boobu noonu ngeen am noo leen doon doxalee. waaw non ñun bi ñu depuis ñu nekk boy xam nga dañu mas a nekk si activité organisation coutumière dëkk bi. même associatif et tout. mais en tant que ndey ji réew. bon am na si yoo xamante ne def naa ko mais du ma ko wax. mais pourquoi di nga gis pourquoi doo ko non des fois di nga gis. yoo xam ne daf lay wóor na ñii. lii ñuy def nii ou bien dina yàq dëkk bi wala mu yàq doomu dëkk bi. di nga fexe ba loolu dakk comprendre parce que le premier interlocuteur. des forces de l'ordre et des forces de sécurité. étatique. ndey ji réew la. comprendre donc. dañuy waxtaan ak police ak gendarmerie non lii ak nii la war a dem lii du demee nii wala non on ne comprend pas dina ñuy waxtaan ba déggoo si dara. mais souvent du indi ay difficultés pour ñoom ñu gëm loola ne yow sa nomination c'est un peu archaïque wala c'est traditionnel léegi li fi xew du ay affaire u ndey ji réew. waaw archaïque xam nga archaïque. nit ku la ko wax bu mu la def problème. parce que moom daka amul. ah bon comprendre. xam nga ñii nga xam ne dañ na leen sa maam diw moo doon diw. sa baay moo doon diw. wala sëriñ bi moo doon diw wala lii même buñ ne la sëriñ diw sax sa xaritu papa la woon fierté la. jaraaf diw sa xaritu papa la woon fierté la. mais dara daxul aussi ñu ne la fa jaraaf bii de li mu yor yaa moom a ko bokk. bu ñuy wax archaïque. ñoom ñoo ko bëgg a gisee lu archaïque mais l'État a besoin des organisations coutumières. comprendre.
si je te donne un exemple, Donald Trump bi mu gagné élection américaine même durant toute sa campagne hein we have to go back to our origin la doon wax nañu delloo si suñu cosaan nañu dellu mais bi mu gagné lan la wax America first America nañ jiital Amérique. nañ jiital Amérique premièrement Amérique dernièrement Amérique donc tout son mandat c'est ce qu'il a fait ok aujourd'hui nii boo laajee américains yi dañ naan la non Trump baaxoon na si dëkk bi parce que dafa dellu si village yi gën a reculé ñi fa dëkkul kay ñoo dul comprendre. mais voilà ñoom la fa nekkoon mu delloo ko fa américains yëpp d'origine ñu delloo leen li ñu yoroon mais nag mu xaw a saf tuuti racisme moo ko indil problème yi mu am parce qu'il ne s'intéressait pas à l'économie mondiale il ne s'intéressait pas à la sécurité du monde li ko intéressé woon moo doon Amérique ok léegi nag boo toogee yow ñu ñëw man en tant que chef d'entreprise suma morom bu yu bëri di wax archaïque bu ñu ko waxee tamit xool seen bopp xool ma dañuy xam ne kii même bu takkul ndombu tànk buñ ko owee si lii moo leen si ci wàllum àdduna am na lu ko yàlla. voilà macha allah. est-ce que comprendre mais bu fekkee ne da nga bëgg a jariñ sa dëkk doo xool rek sa bopp lii nga xam ne ñoom loolu la nga bëgg nga téye ko sa ndijaay téye woon nga ko nga xam lan moo si neex ak lan moo si naqari gis nga ñeneen téye ko si yeneen i dëkk nga xalaat ne lii bu ma si duggee mën naa si jariñ dëkk bi da nga siy dugg ok mais donc c'est pas archaïque bu ma ñëwee nii taxaw par exemple si benn ministère kenn du ma wax taxawal na le ba ma ñëwee taxaw si commandement territorial gouverneur wala préfet wala n'importe qui bu ñu xoolee dinañ xam ne kii day kilifa la kilifa ak lébu la salaamaaleykum nga nuyoo waaw man la Dawur Ndoy nday jëreewu Wakaam ni salaam kilifa gi yegg si donc xam nga kooku c'est pas archaïque pour lui moom dëkk ba mu jógee ñoom ñu ngi téye seen cosaan est-ce que comprend am na solo. waaw kenn ku ne boo téyee sa cosaan nga respecté ko doon fa la nga fa war a doon doo gis lu fa archaïque parce que di nga fexee lii yokku parce que lii moom nga moom am na solo tey titre ndey ji réew est-ce que état bi formalisé na ko ba bu dee ab signature wala ab cachet buy firnde ne foo taxaw formellement parlant nga attesté ko ñu nangul la ko. waaw man su ma ndey ji réew laa xam de man sama ndey ji réew bii ma su may mbokk fale ba pare waa Wakaam notable yi Wakaam di ma fal di ma introniser monument de la Renaissance laa ko def si esplanade bi dafa gàndam turbine ban année la woon 2001 2001 ba tey xoolal si internet di nga ko gis ok une grande cérémonie orchestre ok toute la journée ñuy tëgg di lekk di naan léegi état bi attesté na ko procès verbalu assemblée boobu noonu boo demee ministère de l'intérieur boo ko laajtee ñu génneel la ko ok boo demee gouvernance boo ko laajtee ñu génneel ok ok léegi si loolu la ñuy laaj comme état reconnaître na ko waaw yéen da ngeen di jot salaire wala amuñu salaire léegi pourquoi xanaa seen mission bi ngeen yor kay état bu dee formalisé na li ngeen di def lu tax enseignant bi di jot salaire professeur bi di jot salaire soldat bi di jot salaire mission noble bi ngeen yor et de défense ngeen waaw bañ a jot ñooñu salaire ce sont des fonctionnaires de l'État nous on n'est pas des fonctionnaires de l'État bien que par exemple semaine bi passée il y a 2 semaines dégg nga ñuy nommer ay conseillers coutumiers au niveau du ministère de l'Intérieur ñu tànn ay defe naa 15 personnes la si dëkk yi nekk région de Dakar tànn ay notable ay ndey ji réew Canaan Ndoy mi sax si la bokk ay ndey ji réew Jaraaf Al Diagne si la bokk ñoom ñooñu ñu nommé leen conseiller coutumier du gouverneur de la région de Dakar xam nga lu koy indi pour bañ a indi rupture entre l'État et la coutume état bi pour mën am une bonne coordination moom moo tax ñoom ñu jël noonu nommé leen ay conseillers coutumiers ok ñooñu dañu am salaire bokkul ak ñun comprendre ñun bénévolat la mais dans ce bénévolat là dëkk bi mën na xool ne ñii war nañu périodiquement ñu yëkki dara jox leen am na dëkk yu koy def périodiquement dañuy yëkki dara jox seeni notable mais du salaire ok du salaire daal déedéet waaw léegi am na solo tey dernière question laataa ñuy dem ci rubrique boo
xamante ne rubrique bi wane ma lañ ko tuddee muy ay ñoo xam ne dinañ leen ko won nga wax sa relation ak ñooñu. tey est-ce que mën nga ñu xamal. ndax sentir nga ne sa ndey ji réew Wakaam ñëpp nangul nañ la ko wala yaa ngi sentir ne am na ay pàcc yoo xamante ne li yàlla def ñoom nanguñ ko. waaw man su ma ndey ji réew Wakaam bu dee waa Wakaam rek ñëpp nangul nañ ma ko. ñoom amul contestation fenn. aw ma benn contestation. parce que ñaari procès-verbaux par exemple ñaari camp yi doon rivaliser. ñoom ñaari camp yëpp. soo see am nañu procès-verbal bu ñu def bu xamante ne maa fa nekk ndey ji réew. mais li ëpp solo pour man. du contestation wala acceptation. li ma amal solo mooy. la collectivité lébu. de Wakaam. qui date de 1601. 1601 ba léegi ñu am ndey ji réew. ndey ji réew jooju laa doon na. cosaanu Wakaam laa doon. est-ce que comprendre. donc du am na ñëpp bëgg nañ la wala ñëpp bañ leen. bés bu ma ñëpp bëggee sax man dina am problème. mais loolu la ñëpp di wut de. man bëgguma ko. boo amoon tey pour ñëpp bëgg la doo jël. mukk. pourquoi parce que ñii la bëgg seen bopp. ku leen ñii la bëgg ñëpp. am na si ñoo xamante ne ñoo si gën a fes. te ku leen jox poson pour ñu jox la ko dañ la koy jox. ñooñu mooy ñiy bëggantu. mais nit boo xasee ba bëgg. tey boo nee Dóor Ndooy kon ñooñu ñooy njëkk a indi pour luy tax nga jekk. am na ñu ma bëgg. am naa xaw nga même si sa biir famille. ñoo bokkal ndeex bay. dina si am koo xam ne bés buñ nekk miiras. yow yaa moom 50 mu moom 50. moom 50 yi nga am sax dina ko metti. am na solo bëggeel moo doy waar. du loo xam ne dañ ko war a reyante. pour am ka soxlawul ku ko jéem tam na ngay firnaal sa bopp rek sa àdduna. comprendre yemal si dëgg. ak njub ak ngor. nga dem ak loolu buñ dañ la dénk ndombu tànk. ndombu tànk boobu ñii la ko dénk lii lañ si jublu ak yow. dina am ay erreur dina am ay faux pas waaye ñoom à long terme lañ la dénk dañ bëgg dans l'avenir nga mat ko da ngay fexe rek nga jéem a dem àgg ji si loolu nga mate ko quoi. am na solo bu baax a baax dañuy dem ci rubrique bi nga xamante ne moom mooy wane ma mais mbokku internet yi nga xamante ne dañ bëgg a àddu par des commentaires ñoom mun nañ jël ci seen suufu écran ñu daal di def di seen commentaire wala seen laaj jëm ci émission bi di leen di fàttale ñu ngi dalal fii ki nga xamante ne moom mooy ndey ji réew bu Wakaam di Dóor Ndooy tey tamit ci rubrique wane ma dañuy koy indil koo xamante ne peut-être moom dinañu wax relation ak moom lan la tey ñu bëgg par le biais de la régie ñoom ñu daal di jël photo bi pour afficher ñi ko ci écran bi ñu daal di laaj suñu mbokku invité bi nga xamante ne moom lañu fi dalal lan moo doon rapport am ak moom muy Abdou Aziz Gueye di maire bu Wakaam tey bu ñu la waxee Abdou Aziz moom ban rapport ngeen am tey lan nga may wax. Abdou Aziz on a toujours eu de très bons rapports. waaw bon ñoo jàngandoo alxuraanu Pa Diop fii Wakaam. suma mag la nag moom ma magee tuuti. mais nit ku baax la. nit ku bëgg a liggéey la. nit ku jub la tamit si li ma xam man sama bopp. jàpp ma ne sax war nañ ko mën a fitnaal. si politique parce que du politicien. comprendre du politicien gagné na maire Wakaam. donc li ñu war ñun waa Wakaam yëpp. moom mooy rek jàppale ko waslu àq. di ko orienté di ko pousse. pour que mu miin li mu yor. parce que du lu mu miin. ok waaw mais tey si say wax dégg nañ nga ne Abdou Aziz du politicien. waaw mais ku dul politicien nan lay xamee transhumance booy dugg ci parti bi waaw Aziz li mu def du transhumance xam nga ay wax. nit warul soxor si wax boobu moom loolu moo xam. mais non bëgg nañ sax moom ko mais parce que tey ñu ngi lay xaar. tey bëgg nañ moom ko maanaam à travers bu ñu xoolee ne li ñuy wax c'est pertinent. waaw luñ mën a déggal. waaw nangu nañ sax soxor si côté boobu mais. pour ñi lay seetaan mu leer pourquoi Abdou Aziz doonul politicien xam luy transhumance. waaw xam nga tey jii nii. Aziz bu toogoon si. coalition bi ko fal. wala mu toog si parti bi mu demee. campagne.
nit ñi dinañ ne mais kii est-ce que nit la. xam nga li ma la. pour la simple raison. foofu amul dara lu foofu lu mu fa mën a jële indi ko ci mairie bi. moom li ko intéressé mooy. si ni ma ko déggee. li ko intéressé mooy. defar mairie Ouakam. defar commune Ouakam. il a visé des infrastructures. il a visé des objectifs. mais mu jàpp ne objectif yi ma visé nii. lii moom moo tax ma am ka. lébu dañuy wax ne borom ndombu tànk du contre buur. loolu kii wu. salaamaaleykum am na ku nekk ci ligne bi nañ ko daal di jël. xool kan la politique rek ligne bi déclenché. am na solo bu baax salaamualeykum. daal dinay dem ki nga xamante ne moo nekkoon ci ligne bi mais dina dellu si waat parce que ligne bi daal dina yemb fi nga nekkoon am importance. voilà léegi dañuy wax ne. borom ndombu tànk du contre buur. pour la simple raison. une bonne cohabitation. dafa am solo si lébu. ñoom état lañu. ñun coutume lañu. Aziz doon doomu coutume. dans tous les sens du mot. doomu coutume la. léegi nag bu nekkee maire. nekk président US Ouakam. nekk doomu jaraaf. bëgg a jafar Ouakam. il est obligé mu dem arrondir les angles ba atteindre ay objectifs am. jéem a naxante. da ngay naxante. budget Ouakam rek. defarul dara Ouakam. defarul dara. réparer ay canalisation rek la man. waaw am na solo mais tey liñ bëggoon xam pourquoi pas tey ci say wax buñ ko déggee mooy Abdou Aziz fi mu li ko faloon mouvance bi mu demee woon dara neew fa parce que bu fa sukkandikoon du am lu muy mën a defar ci réewam. fi dëkkam fii. tey bi mu xamee loolu lu tax demeewul ci yeneen mouvance xaar bu faru demee daal di. dem ci non parce que xam nga boo fàttali ko Aziz. ba veillu clôture dépôt liste de candidature yi. Aziz amagul woon. récépissé. déedéet waaw kii li bu parti. comprendre ba mu mën a demee seen liste. donc si jour bi à minuit. je crois si ni ma déggee. si la ñuy door a am solution. si la ñuy door a am parti bu ñu demee. mais au delà de tout cela. Ouakam dafa toll woon période boo xamante ne. ñii waxatuñu dara ci maire bi fi nekkoon. ñii waxatuñu dara ci système bi fi nekk. ñeneen ñi. nekk ay. système bi nekk au niveau national wala système bi nekk Ouakam. non ba nekk Ouakam parce que c'était des élections locales. élection lu fi mën a nit mën a wax tamit. da ngay wax rek mais lii am Ouakam lii xew Ouakam. moom moo fal maire Ouakam. donc beaucoup a joué à la défaveur du maire sortant muy Samba Bathily Diallo. d'autres dañu jàppale Aziz. parce que vraiment ñii. moom mooy président UESO yàgg na sonn ci UESO. ñii ñu ngi xool ses origines. ñii ñu ngi xool sa propre personne. ku calme la ku teey la ku noppi la. yaru na genre yooyu. loolu ñu bëri moom loolu lañ ko voté léegi. mais nag ci biir loolu. famille yi mu bokk. dafa joué lu bëri ci élection Aziz. dama lay wax ne la Aziz doomu jaraaf la. doomu ancien député la. doomu imam la. famille yi mu bokk yëpp c'est des familles yoo xam dañu am influence Ouakam. kon moom du compétence a tax ñu fal ko. kon dañoo basé wu ci ay famille ngir fal damay développé. xam nga bu dee dama dégg ngay lim ay maanaam ci ay côté famille bu mu bokk ak consort. xam nga man. administration des collectivités locales laa jàng. Bathily Diallo jàngu ko Aziz Gueye jàngu ko. donc bu ñu doon fal maire xam nga man la ñuy fal. pourquoi pas. parce que maa ko jàng. ah mais mun nga jàng xam nga c'est-à-dire politique nag mooy fekk ku jàng ba am ay lijaasam maanaam mu teg fa koo xamante ne wóor na la ne këlee ko ëpp xam-xam foofu. politique beneen réalité moo fa. léegi nag xam nga ñëw nga. parce que si dans tout ça. Aziz Gueye chef d'entreprise la depuis des années. depuis plusieurs années. te dégguñu ne entreprise am fayit na. donc il sait gérer une entreprise. n'est-ce pas. mais son entourage. ay boy yu compétents dans leur domaine d'activité ñoo si ne ñu bëri. ñoom Samba Kandji ñoom Alfred Bathily am na ay boy yoo xam ne ils n'ont plus rien à prouver à Ouakam.
waaw léegi nag équipe am boobu. parce que la mairie c'est pas la personne de Aziz mais équipe municipale la. man defuma fa dara demuma fa uti fa mandat demuma fa taxawaalu pour rien que ce soit. mais bi mu faloo ba tey est-ce que moom daal dina jël maanaam woo leen yéen ñi nga xamante ne yéen a jiite collectivité lu bu am lu mu taxawal jëm ci projet wala lépp loo xamante ne gis na ne boo leen si tënkoo daal dina gën a yembal seen i liggéey. waaw c'est loolu la war a góorgóorlu en réalité. la coutume de Wakam si la war a gën a góorgóorlu. parce que si la bokk. te fii la ko fekk. te xam na li mu fi fekk lan la. xam na ko bu baax. mais sollicité ngeen ko ou pas. déedéet dama lay jox xam nga fan yi dégg nga ñuy wax démarrage des travaux de l'usine de dessalement. man mi maay coordonnateur. le comité de suivi. man maay coordonnateur. et c'est sur sa convocation lui en tant que maire. si la ñu fa tase décidé nañ jox Daour mu coordonner le comité de suivi. donc am na lu muy def. loolu c'est bénévolat la doo amuñu ci 100 francs. mais am na yeneen yoo xamante ne sur le plan coutumier. le maire mën na ko apporter Wakam. donc mooy cohésion bi nga war a xam ne. la bonne cohabitation bi war a am entre la coutume. et l'administration communale. foofu noonu la war a góorgóorlu. ok léegi tey bu ñu sukkandikoo ci moom ba tey laataa ñuy dem ci beneen nataal. tey mën nañ jàpp ne moom selon moom ni mu yoree li nga xamante ne moom mooy commune bu Wakam. ndax moom tey gis nga ne ci liggéeyam maanaam selon bi mu yégee ba tey am na loo si naqarlu comme lii de def na ko te war a ko woon def ou pas. non gisaguma ko nag honnêtement. gisaguma ko maa fi daa revendiquer nag. amoo point négatif booy. souligner si moom. non point négatif bi moom mooy. peut-être il essaie d'être partout en même temps. comprendre nga. mu ngi liggéey comme dof. day daw gauche droite fu ne nga koy gis lu ne nga koy gis aussi. te pour man. am na équipe municipale. équipe entière la. kenn ku si ne war nga mën a jouer ce rôle entièrement. donc je pense que loolu bu amee. on le verra moins. et il travaillera plus efficacement. ci li ma yaakaar bu fekkee ne ñii si adjoint au maire yëpp ñu xam nañu lan mooy seen rôle. bu fekkee ne aussi conseiller bu si ne xam nga lan moo si sa rôle. donc le maire aura moins de charge. et peut mën na gën a performant que lii. waaw ma bëggoon na laaj moom parce que ci ay wax ñu bëree mooy jeunesse bi mag ñi comme ni nga ko waxee moom du politicien. est-ce que il n'est pas temps tamit mu doon politique parce que yor Wakam ci du ma politicien est-ce que loolu tamit jëm ña kanam. ñëw du yegsi nga. ma ne du yegsi nga. li ma la doon wax sànq. waaw nga ñëw na. non dama lay laaj ndax il n'est pas temps pour mu doon da nga ma yëgal ne moom du politicien. xam nga dama lay wax nag benn affaire. politique. du football. ah bon déedéet politique. dafa doon loo xamante ne. da nga koy nàmp. moom nàmp na si as tuut parce que dafa fekk waajuram mu jigéen. nekk bu baax si politique. gorom nekk si politique. est-ce que comprendre. mais doo dem ba nekk magum jëmm. nekk politicien kenn musu ko gis. ñii ko yaakaar ñëpp bi ñu demee ba jusqu'au bout dañu gis ne. ils se sont cassés les dents. ok donc moom li mu man moom mooy. accompagner les politiques. man na nekk fii. di accompagner. par exemple bu mu choisir soutenir le président de la République. mu accompagner les gens qui sont là pour soutenir le président de la République. ok tey mu jëlu question laataa ñuy jël suñu ñaareelu nataal. dama def constat boo xamante ne peut-être ñu bëri def nañ ko fi nga toog la jaraaf Youssou Ndoye ñu koy saluer au passage. fii la toog ñu wax ko lu jëm ci Macky mais selon ni mu tonton ku ko xam day xam ne te fësal na ko sax moom mu ne amul droit di opposer état te jàngat naa ko ci yow tey tey pourquoi bu ñu waxee lu jëm ci nguur gi. tey mu jëm ci wàllu politique dañuy sentir ne ñi nga xam ne mooy groupe coutumier bi nekk Wakam daal dañuy bu ñuy argumenter c'est en faveur de l'état à tout moment est-ce que tey. tey ci non la plupart maanaam tey li ngeen di ŋàññi état du loo xamante ne ci bu jàddee bëriwul bu amee gaa bëriwul. mais est-ce que loolu du leen yàqal tey pouvoir bi nga xamante ne yàlla moo leen def si yéen si yenn incompréhension yi jeunesse di am. peut-être man mun naa ko comprendre mais est-ce que dina bëri ñu koy comprendre. loolu amoon.
loolu amul. mais man très souvent bu ma amee opinion bu négative. par rapport à ce qui se fait. et nous concernant. mu ngi mel ni par exemple aéroport bi. man kenn mënul wax ba ma tàccu état bi si gestion. mais lébu moom boo laalee suufam. lébu boo laalee suufam lébu. boo laalee suufam lu mu fara yow dina wax yow. mais au delà ci leneen loo xamante ne. ci laju nguur gi la dem li ngeen siy wax est-ce que bëri na. bëri na mais xam nga aussi. li ñuy wax un bon voisinage. wala une bonne cohabitation. des fois nguur gi nga bind leen lettre. moo gën a responsable. que toog ci télé bi di wax est-ce que comprendre. mais est-ce que tey boo bindee lettre newul ne damay bañ mu am benn influence de la population pour bu boobaa ñoom peut-être duñ ne ñu dal seen kaw parce que dañoo yor ay ndombul tànk ngeen yor ko mais ñu jéem a am benn. xel ñeñ ñi bu ñuy wax ne diw de temps yi day dal sama kaw ou pas est-ce que du tamit loolu ngeen di xaaw a di reculer tuuti quoi. loolu bu ñu ci toll woon kon dañuy toog conseil des notables. ne non bu kenn contre nguur. wala bu kenn def nii wala bu kenn def na le xam nga jaraaf mën na am opinion. mu jàpp ne vraiment nguur gi gisuma lu tax ma di leen contre. wala mu gis ne vraiment nguur gi maslaa ak ñoom. moo ñu bàyyi wala mu gis ne. ñii day vraiment prénacé ñoom. am na si droit. man am naa si droit. saltige bi am na si droit nday jëre keneen nday jàmbur am na si droit. ok lii nga xam ne moom moo am mooy. ñun ñëpp intérêt suñuy dëkk. lañ ñu fale. ngeen di ñun ñëpp kenn ku si ne ndombu tànk bi nga yor. yaakaaru dëkk bi la moo tax ñu jox la ko. joxuñu la ko. pour ay analyse wala ay opportunisme. donc bu ñuy toogee gis ne vraiment ñii teguñu ñu fenn par exemple état bi lu ñu leen jàppale bu ñu xamee ne vraiment ñii teguñu ñu fenn on a nos problèmes exposé nañ ko bind nañ ko réunion nañ wax nañ mais gisuñu ne ñii yëgal nañ ko seen bopp yàlla kul yàlla am nañu droit toog fi ñu toog di wax li ñuy wax di def li ñuy def. am na solo bu baax a baax mbokku téléspectateurs yeeg internautes yi mun ngeen insister rek parce que buum bi yemb na ku bëgg a woote ci 78 116 82 38 noonu la ñuy dem jël beneen photo bi nga xamante ne moom moo si tegu muy ki nga xamante ne moom mooy le grand serigne de Dakar pour ñu xool moom si boppam yan rapport la am ak moom ak lan la ñu mën a wax ci moom le grand serigne de Dakar par le biais des techniciens ñu mën a ñëw xool image boobu. tey boo ko waxee grand serigne bu la jàppee. tey jaraaf Youssou Ndoye ngeen def grand serigne. waaw jaraaf Youssou Ndoye xam naa ñoom boobu lañ kale jaraaf Youssou Ndoye régie bi techniciens yi tamit mais noonu la ba tey soriwul ak lébu yeex consort quoi parce que même corpulation la boo xoolee tey jaraaf Youssou Ndoye ban rapport nga am ak moom tey. waaw jaraaf Youssou Ndoye on a de très bons rapports suñuy rapport dafa yàgg nag. gars yi duñ leen jéem a boole ay kii genre yooyu noonu quoi. jaxase. si constamment. constamment yow doo am benn instant riposté wala mu riposté. ok mais loolu. xam nga c'est en privé. suma rôle loolu la. man suma rôle du toog si jaraaf naan ka macha allah lu mu wax rek ma naan ka akasa. c'est pas ça mon rôle. dama war a fexe muy am la bonne information. dama war a fexe aussi bu ma déggee si moom dara. ma wax ko ak moom. bu ma déggee mu wax sax lu mu xamante ne jubul. wala mu def loo xamante ne jubul. man suma rôle. moom mooy toog wax ko ak moom. waaw non jaraaf nii nee na le wala ma ne ko boo defoon lii moom moo gën. wala day bëgg naa def lële. wala lii est-ce que dégg nga ko mu ne waaw ma ne ko bu si wax dara bàyyil ak man. ma dem lijjanti ko. day arrivé yow nga corriger ko souvent moom tamit mu corriger la day am. si. non moom corriger ak su ma corriger du benn man su ma corriger may aviser. damay aviser damay conseiller. moom corriger am dëkk day riposter. xam nga li ma la. ok maanaam parce que très rarement. lay am avis contraire. très rarement moo man ñooy bokk li ñuy wax. mais dina dégg ma wax dara. wala mu dégg ma def dara. mais bu jëlee téléphone am buy wax da ngay gis ne. kii day kaas. comprendre. surtout parce que c'est ça son rôle.
mais aussi man war naa am maturité bu toll ni buy wax yenn façon waxi nga xaar ko mu pare bu pare nga ne ko non non mais dafa ndànk lii nii la demee. ok ok man dak dañ ma wax ne nii dañ ma wax ne li parce que nit même Macky Sall dafa bare ay conseil mais am na si conseil yoo xam ne ñoo koy xaajale ay xaritam. tey souvent entre parenthèses la sax souvent dañuy dégg ci ay exclusivité bu bëri mu ne lébu kese la yàlla may mu xam ñaata naat mooy nen par jour loolu yàlla baaxee na la pour nga xam ko pas. waaw loolu wolof la. ay wolof mais bëgg nañ ko firi de parce que jaaxal nañu lu muy signifié. non xamuñu ko. pour ma gàttal ko. mooy lébu bett ko yombul. est-ce que moom foofu la ko teg. foofu la ko teg xam nga daf ne la. man dofuma. mënoo ma bett. mënoo ma nax. bii ngay fexe. wala bii ngay wax. wala bii ngay jog. xamoon naa ne boo jógee fii nga jëm. xamoon naa ne li ngay wax lii lay jur. est-ce que comprendre. moo tax mu ne la lébu rek la yàlla may. mu xam ñaata naat ñooy nen par jour. kon expression yoo xam ne da koy naxee gaay la. voilà mënoon na si tànn ganaar yi ñaata ganaar mooy nen. n'est-ce pas. wala ñaata copine mooy nen. mais moom moo tànn naat. parce que naat yàlla daf ko barkeel. tey boo ko doon conseillé mu am lu mu téye ak lu mu bàyyi lan lay doon. boo ko doon conseillé mu am lu mu téye ak lu mu bàyyi. jaraaf nii si télé bii ma toog di conseillé jaraaf lan lay téye lan lay bàyyi. wala lan nga rafetlu ci doxalinam ak lan nga rafetluwul ci doxalinam. li ma gën a rafetlu si doxalinam. mooy day défendre lébu yi. bay exagérer ça. il aime trop la communauté lébu. xam nga ni ma la. il aime incarner le lébu pur. waaw loolu moom. laa gis loo xamante ne neex na ma si moom trop. loo tuddee wakaam rek. day mel ni moom nga tudd. boo tuddee man am na benn guddi ànd naa moom. ñu dem gannaaw jandeer. benn dëkk. xam nga dëkk bi lu fa amoon problème. ay jeunes dëkk bi terrain bi ñu fubale. dafa am ku ñëw ne moom terrain bi. ñëw ne day murer terrain bi ñoom ñu expliquer yéeg wàcc ba sonn. affaire bi dëgër. jaraaf ne ma dafa am fu ma bëgg nga gunge ma il était ay 19 heures. ma ne ko fan la mu ne ma ñëwal rek. ma ne ko lan laay sol mu ne ma loo sol baax na bu la neexee sax sol pantalon ji. macha allah donc. bu la waxee loolu da nga naan bon d'accord xëy na fu ñuy toog wax ñaari wax rek lu ñibbi. mais ma daal di départ taal suma oto ñëw këram. mu ne ma bàyyi fi sa oto nga yéeg suma oto. ma yéeg si otom. ñu départ. bi ñu yéegee si péage bi laay door xam ne kii daf may génne Dakar ma ne ko mais doo ma wax fu ñu jëm. mu ne ma dafa am suñu mbokk yoo xam ne seen terrain football. la ñu jël ak nit jël ko ne moo ko moom. di fitnaal xale yi fa laa jëm. ma ne ko waaye mais jaraaf loolu fan la mu ne ma dëkk bi nan la tuddoon sax Cëddeem. def naa Cëddeem la. Cëddeem. mais je te jure ñu dem ba sa dëkk ba bi ñuy dugg mu ngi lëndëm. ñu dugg si dëkk bi ñuy taal lampe torche ñu taal sondeel affaire yi. ñu dugg ba si benn ëtt toog ñu oo waa dëkk bi yëpp ñu ñëw toog bi ñuy dem mu ngi sol t-shirt Lacoste ak benn casquette. moom jaraaf. ñu ñëw waa dëkk bi expliqué problème mu dëkk bi problème mu suuf si origine beeg yooyu yëpp. ndeke man bi may convoqué. am na lu tax. bi ñi ma àndaloon aussi kenn ku si ne am na lu mu man si affaire association wala affaire suuf ak yëpp. bi ñu toogee ñu ne yow. affaire association ñii seen ASC bi léegi loo si xam nii. kii conseil. affaire foncier loo si xam yow kii nii ñu fa la ñu toog daal di cerner le problème très vite. ci pexe moom. ci pexe moom. ok donc am na lu mu man comprendre. am na lu mu man lan la mënul léegi moom. waaw li mu mënul. xam nga li mu mënul. nga laal ko foo ko warul a laal mu fanaanoo ko munu ko. ok day génn léegi dugg si média yi quoi waaw. ok day génn si média yi nga wax si média yi moom léegi nga wax si moom loolu la nga wax loo warul a wax si moom. mu dem si média yi léegi wax la ba dolli la. ok loolu nag. laa dul Dakar wax moom souvent. dama koy wax non jaraaf c'est pas le moment. parce que tontu du forox. est-ce que comprendre. te am na bari na si yoo xamante ne. boo xaaree tuuti sax. kii la waxal walla kii la def. moom si boppam mooy def même erreur.
ok. donc souvent nag ni muy réagir rek loolu laa dul d'accord. tey daal mën nañ jàpp ne mais nag malgré tout cela li muy defar ëpp li muy yàq. li muy defar ëpp li muy yàq nag. Voilà. il est très généreux. mais est-ce que yow neewoo di teg dil jaraaf tamit wala di. ah ma ne est-ce que neewoo di teg dil jaraaf tamit. waaw ba ma ko tegee diil dama si am droit si bu ma ko tegee diil. jaraaf bu ma ko tegee diil dama gis yaa ngi koy raay de yaa ngi raay raayu ma ko jaraaf am na ma il me connaît très bien. bon. jaraaf bu ma ko tegee diil il sera très content parce que day xam ne booy bi defati na ma ko. Bon. est-ce que comprendre nga. dëgg la ba yow bi famille jaraaf yëpp xam nañ ne man maa ko am droit teg diil. macha allah ndax may na la ko quoi. may na ma ko te dama am droit si moom. dama si am droit ñoo bokk benn mam. dëgg la am na solo. am na solo bu baax a baax. tey laataa ñuy dugg ci actualité xam naa li ñuy dese ci waxtu bëriwul. mais dernière image muy ki nga xamante ne mooy grand serigne de Dakar ñu xool moom lan la am li nga xamante ne moom mooy rapport ak moom ki nga xamante ne mooy grand serigne. tey su ma la waxee grand serigne de Dakar yan rapport ngeen am mos ngeen a jëflante ou pas tey lan ngay wax mbokku téléspectateurs yi lay seetaan. waaw grand serigne de Dakar bu dee Abdoulaye Matar Diop. man nekkoon naa président de la commission des jeunes du comité de pilotage. nekkoon naa aussi président nu mu tuddate sax suñu mouvement des jeunes de la collectivité Lébu. comprendre. def nañ ko structure monté ko pour mu fonctionner mais ça n'a pas fonctionné parce que kii ko jiite woon. il n'a pas fait fonctionner. waaw xam nga lu tax. mais bi ñu demee ba sonn. bi ma demee ba sonn. dama ko quitté ma bàyyi. parce que man tàmm ma di nekk si lu amul njariñ. dëgg ma laajee gars yi ñu wax la. dëgg la donc bu dee keneen ki. Papa Ibrahima Diagne. moom aussi on a de très bons rapports. comprendre. il est très généreux en communication il est très ouvert très disponible. mais ñoom ñaar ñëpp. miinuma leen miin bu tax. ma mën a wax lu bari si ñoom. mais yaa ngi rafetlu seeni doxalin ci réew mi. waaw seeni doxalin bon xam nga day fekk nga gis ka. gisoo seen doxalin. déedéet. parce que mais xanaa doo dugg si média yi ak si réseaux sociaux yi. waaw xam nga nag. affaire bi du média wala réseaux sociaux ay penc la lébu penc la xam. ñun mais jamono daa changé de. jamono bu njëkk da nga ñëw tëgg gaa yi ñëw mais léegi nga àndax jamono xanaa xamoo jamono moo ñu indil grand serigne. bon. si moom laa doon wax sànq. ñun on avait une organisation coutumière bien établie. l'islam ñëw. ñu uti ji sëriñ. sëriñ bi dem. ba dékku jaraaf bi. sëriñ bi dem bay sol manteau. est-ce que comprendre. sëriñ bi dem bay incarner buur. donc xam nga jamono moo ñu ko indi. mais ba léegi baax na loolu bu fekkee ne yàlla moo ko indi ni mu indee ndey ji réew wala ni mu indee jaraaf. man du mënuma see ŋaññe dara. li nga xam ne moo am rek mooy. ñun ay organisation coutumière lañ di nga dégg ñi naan 121 villages ñi naan 126 villages. tous ces villages là sont des villages autonomes. comprendre villages yooyu. dañu am seeni conseil des notables. am seen boroomi ndomb tànk. muy les dignitaires. villages yooyu ñoom ñooy fonctionnel seen bopp. muy Wakam Ngor Yoff ak dëkk boo si dem. dafa yor bagage yi boppam. amul benn grand sëriñ boo xamante ne. gis nañ ko. mu ñëw si dëkk yooyu. di defar. wala di boom wala di bumi. comprendre. léegi nag daan na suma benn boy keroog daf na man li ma jaaxal. am na si ñoo xamante ne si coutume bi. bu élection di waaj a jot rek nga gis ñu commencé yëngatu. dañuy jox di fal ay ndombu tànk. di fal ay nit. di nekk si dëkk yi di dugg a génn. mais comme yàlla def na ñooñu doo leen gis ñuy dugg a génn waxam rek. c'est bon. ok comprendre am na solo léegi. li nga xam ne moom moo am mooy. man grand sëriñ. El Hadj Bassirou Diagne daal laa xam ne. je l'admirais beaucoup. comprendre. parce que dafa daa incarner lébu. comme jaraaf Youssou Ndoye rek. comme Papa Diagne aussi. mais nan la ñuy falee nit suprême te gisoo ne mu ngi incarné lébu. waaw ak kan moo ko fal. kan moo doon fal. du fii. maanaam jan ñoo ko war a fal. xam nga Dakar.
dafa am ay penc. nii Wakaam amee ay penc. comprendre di nga dégg ay yàq jëf. ay ngaraf. ay sancaba. ay quartier la. nii Wakaam amee ay penc. penc yi nekk Wakaam. penc bu si ne dafa am ay notable am. bu dee Wakaam. quartier bu ne dafa am 5 notable 5 notable les 7 quartiers mu doon 35 notable 35 notable yooyu mooy le conseil des notables. ce conseil des notables là képp ku ñuy fal Wakaam. ñoom ñooy waxtaan jubboo si fal la. fekk yow say mbokk tànn la fal la. daal di la proposer le conseil. normalement ni mu valable Wakaam valable ko Ngor valable ko Yoff. noonu baabu. ni mu valable si dëkk yooyu yëpp. noonu la war a war a mën a valable Dakar. ok mais léegi Dakar bu ñu amee grand sëriñ seen i penc. ñoom moom seen yëf. ok est-ce que ñun war nañ si mën a wax daal. ah boo leen lu rafet kay jullit am na droit ngir wax ci tamit. waaw mais léegi nag boo ñëwee. ndey xam nga par exemple man gis naa ku doon wax naan. grand ndey ji réew de la collectivité lébu. ñu ne ma way kooku da nga war a wax moom parce que ndey ji réew nga muy ndey ji réew ma ne leen déet. moom moo utal boppam qualificatif. wala ay nit ñoo dajalew tudd këkkal. na jariñ rek. na def luy jariñ lébu yi. bañoo ko woote mais na jëriñ rek. déedéet na jariñ lébu yi rek mais bu fekkee ne nag. dafa jot. lébu yi war a am dara. nga fexe ba mu jaare si yow. lébu yi gisuñu ko. wala lébu yi war a falu dara nga fexe ba mu jaare si yow te lébu yi faluñu ko. mais bu boobaa lébu yi ñu war a am fula fayda bu toll nii. fépp fu ñu war a mën a taxaw xamal nit ñi ne kii du ñun. dañ ko war a def. ok mu daal di am solo bu baax a baax mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan ci seen télévision Jama TV nekk en direct ci émission bi nga xamante ne moom mooy nataalu bés bi di leen di rappeler que ne ki ñu am tey mooy Dóor Ndoye di chef coutumier fii nii ci Wakaam di ndey ji réew tey nag ñu nekk ci suñu njeexteelu émission mais dañuy laal tuuti ci actualité tey su ma la doon laaj actualité politique Sénégal fi mu toll nii en tant que koo xamante porte-parole la. bu ñu demee tey booy naan diw am majorité ak diw amul majorité muy jur njàqare ci askan wi. ñenn ñi am nañ droit comme tey dugg ci fële pour may leen majorité mooy ci pouvoir bi. wala dugg ci opposition bi mais da ngay dégg ay wax que ne diw sañul def lii parce que bu boobaa day wor askan wi tey si contentieux boobu ñu nekk tey lan mooy ci sa xalaat que ne. tey mun na indi sikki sàkk ak nërmeeral démocratie que ne xamaguñu majorité fan la féetee d'une part. xam nga dama am suma benn xaritu Pël Fuuta. toujours bu ñu toogee di wax laajal kii dama naan ko man sawaruma waxtaanu politique. déedéet parce que gars yi bu ñuy wax. du question am xam-xam bi. mais du ñu sorel seen gis-gis. comprendre nga. am esprit de répartie xam nga Sénégal fii. c'est un grand pays. c'est un pays organisé. élection yàgg fi am. ñu am code électoral. am constitution. comprendre bu ñu waree voté ji. yow boo demee voté ji da ngay dugg ci bureau de vote bi fekk fa ay représentant parti yëpp. fekk fa président bureau bi. ak secrétaire bureau bi. ak assesseur bi. ñoom ñooñu ñëpp kenn ku ne. bulletin yii nga xam ne moom la ñu noté. bu ñu compté Pastef 10. ñoom ñëpp dañu bind ku ne ci palaasu Pastef 10. PS 20. ñu bind ñoom ñëpp PS 20. donc bulletin yii ñu yor ñoom ñëpp. les mêmes bulletins lañ yor. procès verbal lu bureau bi. la même chose dañ koy remplir ñoom ñëpp dañuy yor copie procès verbal. est-ce que comprendre nga. léegi bu ñu paree jox ko chef de centre bi. mooy bureau yi nekk ci centre bi ci école bi yëpp. am na koo xamante ne moom moo koy centraliser. kooku noonu bu ko yóbboo commission départementale. commission départementale ñi représentant yi newoon ci bureau yi. kenn ku ne da nga am représentant ci commission boobu noonu. affaire bi ñàkk waxtaan mu leer rek la. boo ñëwee ci commission bi. boo nee Babou Wakaam bulletin dañu wax fii ne bureau dañu wax fii ne centre ñu ngi am 1200.
Babou ne effectivement bulletin bi ma yor day parti tel mu ngi fa am 1200. nga vérifier si say représentant ba mu jeex. nga jël sa bulletin boobu daal di signé say morom signé ñëpp signé. ñu dem yóbbu ji ko commission nationale mooy tribunal. PV wu département yi. ñoom ñooy dem tribunal. est-ce que comprendre. bu ñëwee tribunal ni ñu ko centraliser woon fii. fa la ñuy amee les mêmes représentants mooy avocat yooyu nga dégg ñuy wax. ñoom kenn ku si ne dafa am parti bu mu représenté. ces mêmes résultats la ñuy jot. recours. seetlu woo bariwul recours dégguñu ko sax recours. fan si élection yi. yii non si. ma gisuma recours. am na ay recours parce que. may opposition Fuuta xaw ma. Fuuta waaw ay Fuuta ay Louga genre yëpp. da ngay dégg ay recours waaw surtout Fuuta. mais Fouta, ku yàgg si politique. man j'ai été responsable jeune socialiste. PS. très tôt Khalifa Sall bi ngay gis ni ñoo milité ndoo PS. mouvement de jeunes socialistes mu doon 3e coordination. Wakaam Ngor Yoff Parcelles Grand Yoff Hann Yaraxa yooyu yëpp benn coordination la woon. mais ku yàgg politique di nga xam ne Fouta. même boo demee Podor. da ngay taxaw si côté bii. taxaw Podor di wax ak waa Mauritanie. par exemple yow sa kër yaay nekk fii. sa kër ndijaay nekk fële. donc une partie du fleuve sax si seen territoire familial la bokk. ñuy taxaw ñii di wax fii ñii di wax fële. bu ceet bu jotee. gaal la ñuy accosté nga jël ceet bi ak famille bi yëpp traversé mu dem sëyi. bu ñu xëyee suba di oowante. bu incendie amee fële ñii ñooy traversé dem fay ko. depuis toujours. ñii nekk côté Mauritanie. ay carte d'identité sénégalaise lañu yor. parce que foofu si Sénégal la ne woon Senghor moo def fleuve bi nekk frontière Sénégal Mauritanie. nit ñi loolu la ñuy fàtte. mais léegi nag bu élection jotee. da nga jàpp ne pouvoir bi au niveau de Podor et Matam lañ la nar a sàcc bu dee sàcc am na. mais demal foofu nga def fa ay représentant. mais représentant est-ce que représentant bi ki nekk premier responsable pour être représentant dans ces régions là nekkul ki nga xamante ne mooy le chef suprême de la nation pour mu jël ay matukaay yu mot parce que tey daa mel ni résultat yi comme ni mu nekkee en sa faveur loolu lu gën ci moom la lu ko gënaloon ba du contrôler maanaam li nga xamante ne moom mooy ay dem ak ñëw bi nekk diggante Sénégal la. koy contrôler élection moo jot ñu war a voter. mais dañuy parce que tey am y a un décret ministériel bu interdire migration entre ville à ville. comprendre mais bu fekkee ne yow sa carte électeur bureau de vote bu nekk Yoff la nga war a voter boo génnee Wakaam fii jëm Yoff bu la gendarmerie arrêté da nga leen di woon sa carte électeur ñu xam ne da ngay dem Yoff pour voter ji buñ la téyee infraction lañ def mais xam nga tey légalité boo gis ab peut-être yow ni nga ko jàppee mooy que ni daf leen légal maanaam il leur est loisible pour ñoom ñu def ko mais dans ce cas parce que majorité boo gis am na minorité boo xam te dañuy prox ndollu ci biir ngir mën a def naka su loolu yëpp xam nga lan laa la bëgg a wax il faut que ñu respecter ce pays man j'ai fait beaucoup d'années à l'étranger j'ai fait beaucoup de pays et je peux te dire que l'organisation politique du Sénégal est un miracle pour la simple raison man fekk naa jamono yi ñuy buure ay urne fekk naa jamono yi ñuy koje mandataire nangu PV yi si moom est-ce que comprendre loolu yëpp amatul fekk naa sax fu ñu taale centre kii bureau de vote pour lakk bulletin yi mais yooyu yëpp amatul léegi lii am mais tey bu ñu la seetloo tey ni ngay argumenté dañuy am yaqin ne nanguwoo ci fokkati bi nguur gi ñuy wax ni daf ko daal di def ci opposition man pour man dara amu si mais tey nooy gisee kon xam nga opposition lu leen rey si ni ma gisee ils sont tombés dans leur propre piège waa dëgg la xam nga lu ko indi intercoalition mais loolu moo leen xam nga tey bu ñu demee loolu intercoalition boobu moo leen may ba li nga xamante ne mooy président amul woon yaqin ne sax dina dem bay xëccoo ay ñaar wala ay benn député loolu c'est grâce à cette intercoalition yow yaa ñi def loolu si sa bopp ñeen de moo tax ma ne leen vous vous êtes tiré une balle au pied comment pour la simple raison intercoalition existé wul fenn mais bu existé wul comme xam nga tey léegi yow bu fekkee da nga toog di science way bon man bu ma voté kii voté ñu boole suñuy vote après dinañ am lii mais loolu noonu
bu fekkee ne bu ñu voté ba pare nga dem ci bureau de vote bi sax di voté fekkuloo fa bulletin intercoalition yaa ngi fa fekk bulletin Yewwi ak bulletin Wallu est-ce que comprendre ak Benno ak République des valeurs ak ñooñu serviteur et consort amul bulletin intercoalition bu ñuy décompter dañuy décompter bulletin Yewwi décompter bulletin Wallu ñoom ñaar ñëpp ku nekk am say suffrage aujourd'hui nag bu ñu demee Assemblée nationale ce qui va se passer moom mooy le bureau de l'Assemblée nationale moom mooy jouer mooy am poids les groupes parlementaires groupe parlementaire yi boo amee tant de députés am nga droit monter former groupe parlementaire donc Yewwi dina am groupe parlementaire Wallu dina am groupe parlementaire Benno dina am groupe parlementaire léegi nag bureau bi ay proposition ñu ngi dox actuellement nekkuma si dégguma kenn ku ñu contacter wala ku ñu waxal mais dinañu fekk Babou Sène fi mu toog ñu nekk Babou kat sa coalition ñoo gagné waaye ñun boo leen di jàppale dinañ leen def par exemple président assemblée wala ñu da jox commission tel loolu kat moo koy defi maanaam ñëpp majorité bi wala majorité bi moo koy def kii bëgg am majorité loolu kay ay jéego non mais waa Yewwi dañ koy def c'est fait de on dira corruption ou pas parce que corruption ankañ xam nga moo tax ma ne la tey corruption lañ ko mën a tuddee d'une part moo tax ma ne la il faut qu'on respecte ce pays comment nit ñi tooguñu fi rek pour ñu dee leen jënd xajaay yi affaire yooyu fii jeu d'intelligence mais yow am nga yaqin ne ku mel ni Pape Djibril Fall waaw ku mel ni Pape Diop waaw ku mel ni l'autre là bi nga xamante ne moo bokkee si je sais pas nekk waaw tey boo jëlee ñooñu est-ce que ñoom am nañu audacité wala président de la République am na audacité duggal leen ci bannière Benno Bokk Yaakaar te amul benn titre de corruption bu leen def parce que duñ dem noonu parce que ñooñu war askan bi la ñuy def li taxoon ñu far leen Benno taxul leen ñu far leen ba ñuy transmettre dem fa buñ ko jëlee par exemple ne que dañu bëggoon nga jël la commission de la communication te moom communication amal ko solo trop mën na accepter mais bu boobaa day war na askan warul kenn de déedéet parce que biñ koy fal du bannière maanaam bannière bi mu demee est-ce que léegi askan wi ak Pape Djibril Fall lan moo leen boole Pape Djibril Fall pour man dëgg la doon xeex est-ce que comprendre nga valeur la doon xeex valeur yooyu mu doon xeex moom rek moomu ko bien sûr moom dafa bëgg par exemple en tant que journaliste waxuma ne moom la mais exemple laa la jox en tant que journaliste dafa bëgg une meilleure considération du journaliste une meilleure organisation du journalisme le respect de la fonction de journaliste genre yooyu bu fekkee ne moom loolu moo ko tax a jóg ñu ñëw ne ka day commission bi mën nga doon président bi ki l'accepte warul kenn parce que dafa bokk ci li nga xam ne liggéeyam la dafa bokk ci li nga xam ne moom la gëm boo ñëwee nga nekk par exemple un mbàkke wala nga nekk oustaz wala nga nekk waa Tivaouane ñu proposer la commission affaires religieuses parce que religion dafa am seen importance Sénégal moo mën a taal Sénégal ba cëg ok ñu ne que léegi yow commission bi dañ la ko proposer quel que soit camp bi nga mën a ne boo xamee ne lii mën nga ci jariñ réew mi moo tax man lañu respecté réew mi parce que jariñ réew mi moo tax nit ñi wax ok xam nga respecté réew mi tey respecté réew mi gëm naa ne moo tax Pape Djibril Fall dem maanaam dugg ci langue politique ba bëgg a dagaan baatu askan bi ci pencum ndawum réew mi donte nag dama bëggoon ñu dem ci dernier élément bi mu jëm ci lobby LGBT parce que xam naa li ñuy desee ci waxtu ay 10 minutes yooyu la mais li ma la bëggoon wax mooy tey parce que gis nañ muy ci Abdou Aziz Gueye laa koy njëkkee parce que Wakaam lañ ne deuxième chose mooy ñi nga xamante ne le cas de Bamba Fall le cas de maire Biscuiterie et d'autant personnes yoo xamante ne tey mun nañ ne dañ jaay seen ngor jubal foo xamante ne maanaam sénégalais yi du foofu lañ bëggee woon ñooñu ñëpp dañoo am ay pénalité tey boo xoolee fii nii ci Wakaam dañ leen sanctionné politiquement tey ma ne la ces gens là est-ce que buñ demee tey bokk ci bannière parlement ci benn bokk yaakaar du leen jural ay préjudice ak des dangers pour venant de la population assemblée nationale il faut que nit ñi xam lan mooy rôle assemblée nationale assemblée moo ëpp importance président de la république
parce que assemblée nationale moom mooy déterminer lan la président di liggéey le gouvernement l'exécutif pour ñu mën a liggéey il faut que le législatif approuve seeni projet moom ngay dégg mooy valider daal. waaw mooy valider moom ngay dégg ñu naan le vote du budget wala des projets de loi wala décret ak yooyu wala a été soumis à l'Assemblée nationale assemblée dafa am importance moo ëpp importance sax vote bi leen fal ñoom boo xasee dugg assemblée dafa war a doon da nga war a am liberté de conscience du question ñii ñoo ma voteel wala ñii ñoo ma fal li ñuy wax rek laay def déedéet lan ngay jariñ dëkk bi lan mooy intérêt dëkk bi comprendre nga bu ñu la falee député ñoom ñëpp dañuy daal di yem ay intérêt xam nga le suffrage la man bien que Benno laa soon la jàppale campagne ñu ma defuma dara kon looloo tax mënoo nangu seen minorité ci Assemblée nationale non même rek mais bu siège jotee les députés dañu war a nekk assemblée une forte confrontation li ñi di wax naan député dañu ne assemblée di xeex rek loolu moo normal xeex ci Assemblée nationale devant les écrans ngay xeex en tant que député non xeex man xeex amul réew bu mu jëm c'est-à-dire réew boo dem moo fa am réew bu am démocratie waaw dëgg la maanaam xam nga xeex daa bay pàcc am na ñoo xamante ne man gëm naa ne tey en tant que ñi nga xamante ne dañu leen fay nombal tànk fii nii ci Wakaam gëm naa ne ay yow xeexkat nga jaraaf Youssou Ndoye xeexkat la Al Diagne xeexkat la mais ban xeex des batailles diplomatiques mais toog ci ay Assemblée nationale di xeex ci xeex boo xamante ne ak di Wakaam tolloon nañ jamono yoo xam ne dañu mujje ñoom seen ndombi tànk dañ ko teg fële ñëw taxaw si tali bi wane seen bopp mais boo demee Assemblée nationale aussi dafa am ay projets yu ñuy voté am ay projets yu ñuy proposé am ay projets yu ñuy inscrire ay points yu ñuy inscrire yow mi nga xamante ne dañ la fal kulikoro nga ñëw Assemblée nationale ñuy inscrire ay points te yow point bii nga nar a indi kenn naru ko inscrire da nga ko war a reyante xam nga lan moo bon dem ba Assemblée nationale sa appartenance partisane sa appartenance politique di déterminer ses activités parlementaires ok xam nga li ma la am na solo bu baax jógi ñëw mais tey xam naa waxtu bi daf ñu dab tey vous êtes pour une dernière question vous êtes pour ou contre du troisième mandat pour le président de la République bon posé nga ma question bu garaaw parce que pour la simple raison Macky Sall xam naa liggéeyam man dama jóge Europe bàyyi fi Sénégal dem Europe ñibbi se fekk fi Sénégal ma nekk si activité boo xam ne agroalimentaire ma gis lan la si def ça m'a impressionné ma adopté sa politique di ko soutenir si loolu muy def mais après ma gis toutes les mutations yi am au Sénégal waa léegi daa am constat bu ma def c'est rare boo seetaanee 10 000 émissions au niveau national ak international benn émission ngay gis ñu laaj nit si président mu ne la wi il faut mu indi ay argument dama demoon fii gis ne li muy liggéey am na solo vous êtes pour ou contre pour le troisième mandat waaw je suis pour ok waaw loolu c'est très simple mais ma xam nga sànq bi ñuy wax sànq bi ñuy wax ok nee naa la le Sénégal est un pays organisé ñun dañu am constitution am ay code pénal code de procédure civile code mamba kii am code électoral léegi ñun suñu constitution dafa wax ne personne ne peut être candidat ne peut avoir 2 mandats successifs de 5 ans loolu la ñu wax waaw léegi bi mu waxee loolu lu tax yow nga nangu ci troisième mandat bu ma dog non doguma la sax dama bëgg mu leer xam nga non doguma la sax man dama bëgg ñi ñuy seetaan mën a comprendre pourquoi parce que dama gis dafa am différenciation li nga wax ne man boo nee maanaam vous êtes pour le troisième mandat ba tey gëstuwaat tey waxuma pour le troisième mandat déglu ma non da nga ne yow ànd nga ci y a pas encore pour man waaw da nga ne ànd nga ci waaw tey da nga ne ànd nga ci troisième mandat. troisième mandat amu fi. mais li nga ma wax léegi da nga ma war a bàyyi ma. non li nga ma wax dafa est-ce que troisième mandat am na fi. déedéet maanaam léegi yow. xam nga déglu ma. yow yow ak keneen a si yem. y a la constitution du Sénégal. ñu bind ko noir sur blanc. mu wax ne. kenn mënul nekk candidat. kenn mënul am plus de 2 mandats de 5 ans. waaw léegi loolu noonu. soxlawul coow lu bëri. nañ ko argumenté.
nañ jël ay juristes. qui vont se battre. mais est-ce que réew bu demee ba juriste yi bu ñu waxul duñ xam ndax troisième mandat dina am du am parce que constitution bi ni ñu ko tëggee xam nga li ñuy njëkk a naxee sénégalais yi moom ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor réew mi mooy que ne gisuma constitution benn article bu Sénégal wala loi boo xamante ne ku def CI mën nga ko lire wala CP ba CM2 dañuy jël kawel français bi ba pour ku yam CM2 nag saw yoon nekkul ci constitution ankañ am na solo am na solo ñi nga xam ne jàng nañ ñu wax la constitution non si parce que attention xam nga loolu moo tax ma ne la il faut qu'on respecte ce pays xam nga boo demee Touba wala Tivaouane da ngay gis sëñ Mountakha toog gars yi wër ko toog xam nga lan moo tax parce que sëñ Mountakha bu waxee day wax ju leer nañ ñëpp nangu ko toog xam ne kii wax na kilifa wax na xam-xam boo demee Tivaouane pareil xam nga leen ko may am jàng xam-xam est-ce que comprendre boo ñëwee fii Sénégal ñu ñëw lu toll ni constitution nga xam ne moo tënk bépp Sénégalais benn waay bu am CM2 toog ne moom mooy interpréter constitution mais looloo gënal état bi parce que nu mu gën a lëndëmee c'est-à-dire état nu mu gën a lëndëmee gën ko arranger gën a loolu état bi vous avez fait en sorte que Sénégal ñëpp di jël parole vous avez fait en sorte que vous les journalistes ñëpp di interpréter waaw léegi maanaam phase attaque moo des quoi ci émission bi non attaque ma ñëwal ay cakaay waay non mais xam nga. non c'est-à-dire benn da nga wax lu am solo maanaam dama gis nga daal di wax loo xamante ne mooy vous êtes pour le troisième mandat du président. je ne sais pas. waaw léegi man wii laa dégg sax on ne parle pas de troisième mandat man dama la wax ne. s'il ne tient qu'à moi non c'est-à-dire da nga ma dugal si benn contexte philosophique boo xamante ne. s'il ne tient qu'à moi. s'il ne tient pas qu'à moi. Macky Sall va rester. xam nga la moo tax. Man, j'ai cheminé avec Khalifa Sall étant très jeune. On a fait une carrière politique ensemble. Tey jii nii gisuma Khalifa Sall au premier plan. Il est derrière Sonko dans un mouvement. Mais Sonko si boppam. gisuma loo xamante ne war na mën a tax ñu jël réew mi jox ko mu téye. man maa ko wax. mais loolu sax maanaam tey. maanaam tey boo ma waxul woon loolu si Sonko sax. man dina ma jaaxal parce que. non parce que tey bu fekkee tey dañ la gis ci benn bannière. tey ñi nga gis non bannière bi ñu la gis mooy que ne maanaam ci say argument lim la wax sànq mooy que ne. li nga wax léegi ñun dañoo gis ne ci suñu lecture. c'est en faveur de l'État mais tey Ousmane Sonko. tey lu ko waay mën a bañal. lu ko waay mën a nangu sélectionné. damay sélectionné Abdourahmane Diouf. sélectionné Pape Diouf. ne leen dem leen jàmmarloo Macky Sall. man ngeen nekk président parce que c'est des gens que j'aime. après nga génnee Sonko. non si parce que ñii gis naa lu ñu man gis naa fu ñu jaar. waaw est-ce que comprendre nga bu Sonko je n'ai rien contre lui. gis naa ñu koy jiiñ lu bëri. gis naa mu wax ay wax yoo xamante ne. demul justifier ko. gis naa ay wax yu mu wax prouver wu ko. mais il est encore jeune pour man. ok mais léegi nag ñii nga Abdourahmane Diouf a ngi fii. Rufisque gii. liggéey da wane boppam ñu xam ne kii lii laay. waaw am na solo. léegi xam naa mënuñu mu ngi fi. xam naa mënuñu jeexal li nga xam ne mooy parti boobu bi ñuy jagleel wàllu politique. mais tey au bout de 5 minutes tey boo demee bañ ne la ki nga xamante ne mooy ci côté lobby LGBT. waaw ñu ne la Sénégal am nañ si ay représentants boo jëlee Jamil Bangoura. ñu ne doomu Pikine la. dafa jiite lobby LGBT di leen di may doole. Diadji Diouf moom ñu ne si ñi association góor jigéen yu Sénégal. moom dafa ci am wàll maanaam jiite ko. tey bu ñu demee ba mbir mi di yéeg ci kaw ba yéeg si foofu est-ce que yow en tant que porte-parole. Sénégal waroon nañ toll fii ci maanaam ci côté influence occidentale daal. waaw xam nga dañ na moom mën naa la ko nangul. association yooyu. il faut beaucoup plus de rigueur au niveau du ministère de l'Intérieur. parce que même bu dul association LGBT. association yu bëri ñu ngi fii ci dëkk bi. ñoom dañ ko waroon a gën a vérifier. gën ci am rigueur. xam nga Diadji Diouf bi muy déclarer association. déclaré wul un regroupement d'homosexuels. n'est-ce pas. mais am nañu léegi ki papier légal boo xam ne moo leen regroupé ñoom les homos. mais à part ça. sànq dégg nga plusieurs fois ma ne la il faut qu'on respecte les institutions de ce pays. il faut qu'on respecte ce pays. xam nga lu tax. Sénégal rek ngay gis. loi bu wax ne. góor ak góor mënuñu sëy. jigéen ak jigéen mënuñu sëy.
acte contre nature mooy lii ak lii ak lii ak lii Sénégal boo taxawee sax jël jigéen kott ko di fonanteex moom acte contre nature la pourquoi man nga ko def Europe pourquoi parce que acte contre nature la am na ku lay xool neexu ko ndax diineem waaw ah mais Sénégal on n'est pas dans un pays dans un islamique pays laïque mais on n'est pas dans un pays islamique xam nga pour bañ a mais même les catholiques n'acceptent pas ça pour bañ a frustrer kenn la constitution préserve les libertés de tout un chacun yow libre nga si fonante mais fonante ka fa nga dul tooñ kii fonante wul est-ce que comprendre libre nga si def lu la neex mais def ko foo xamante ne doo yàqal kenn dara doo tooñ kenn léegi nag bu fekkee ne loi bi dafa wax ne góor ak góor mënuñu sëy jigéen ak jigéen mënuñu sëy tere ka foofu la dignité mën a yem mais yow gisoo ne état bi maanaam li ñuy wax ñuul naak ñuulul moom lii moo ko si neex quoi situation bu ñu toll xamuñu ndax ñu jëfandiku ci acte contre nature rek te loolu c'est très vague. est-ce que mënuñu woon tey dama la jox benn dimbali Sénégalais yi wax leen ne du fi am ñu voté ko. mais ci ay wax kese la tey léegi yow Macky Sall bu toogee si télé bi ne tant que man maa ngi fi du fi am. amul fenn fu ñu toog wax ko même assemblée nationale bi ñu leen di jiin loolu. du woon dëgg. non parce que xam nga assemblée. dafa am ñuy interpréter ay textes. xam nga góor jigéen yi ñu wax ni. bu ma la ko interpréter la jox la différents types de góor jigéen. ak li ñu utee. ak lañ si war a mën a comprendre. ak lan lañ war a xoolaat. da ngay jommi pour la simple raison man Hollande laa dëkkoon. Hollande. yooyu noonu. du yow en tant que personne physique. yow yaay toog di qualifier keneen wala di ko fitnaal wala di ko sonal tout simplement parce que orientation sexuelle am lii la xam nga li ma la mais ici au Sénégal dañu am l'islam am christianisme ba pare am suñuy tradition coutumière yooyu yëpp nanguwuñu ay affaire góor jigéen mais yow boo demee sa ngénte sax sabar ga du sabar gi bi ñuy sabaru si ngoon gi boo demee benn paawu góor jigéen nga foon di fecce mais góor jigéen lañ ko tudde woon mais gisuñu ko mu tëdd ak góor gis nañu ne bi mu màggetee ak njabootam a ko yore am na jabar am ay doom am na solo nit dina efféminé nit dina réew dugg si ak ngóor jigéen nit dina texet dugg si ak ngóor jigéen nit dina saay-saay dugg si ak ngóor jigéen am na solo tey bu ñu la waxoon nga proposé comme 3 faits yoo xamante ne bu si état bi sukkandiku woon kër diine yi sukkandiku si jeunes yi sukkandiku si pour xeex li nga xamante ne moom mooy lobby LGBT tey lan moo siy sa xalaat est-ce que yaa ngi toog benn bi jëkke moom mooy Sénégal seen bopp ñoom ñoo def promotion wu LGBT comment bari na ñu naan LGBT mais boo leen laajee lu mu signifie xamuñu ko lan la ñu xam c'est lié à l'homosexualité est-ce que comprendre bu fekkee ne ndëkk ab dëkk lu nekk ne si biir dëkk bi lu ne lu baax lu neex lu yanjo ju rafet mais comment se fait-il nga ne maanaam sénégalais ñooy def promotion LGBT ñoo koy tudd partout déedéet mais tey est-ce que xam nga ne boo jëloon drapeau États-Unis lakk ko malgré cër bi ñu la jox ci wakaam tey mën na ñaaw ci sa côté d'une part du dëgg drapeau États-Unis la nga jël ko lakk ko waaw dina am nu mu demee ci sa côté waaw ñaanuñu ko yàlla mais comment se fait-il nga ne Sénégal lañ fiy def promo LGBT te fii lañ gis ay activistes yu jël drapeau LGBT taal ko loolu promotion la drapeau LGBT taal ko gis nañ ko fii place de l'Obélisque taal nañ ko partout dans le monde waaw léegi kon promotion bi nan la demee foofu dama la bëgg a yee si benn affaire xam nga promotion fu mu ne le fait nga di ko wax ba di si yee koo xamante ne waru ko woon a xam comprendre nga li ma la wolof dafa wax tubaab dafa wax ne tout tabou est tentation lépp lu ñuy tere di ko occulter xale bi bu ko xasee dégg wala mu xalaat ka dina fexe bëgg a def ko ok xool nga Hollande gi ma dëkkoon kenn terew fa yàmba kenn terew fa homosexualité kenn terew fa prostitution mais dañ la wax ne la bu dee da nga koy def amul laaxatu da nga koy def su mu ne fàng ñëpp di ko gis donc par exemple prostituée da ngay am carte da ngay dem inscrire aux impôts mu formel daal ñu formel ñu bind ne kii lii lay liggéey ok xam nga li ma la loolu xam nga lu mu indi bëriw fa
boo fay drogue yamba coffee shop yi ñoo koy jaay coffee shop bi boo jógee dem jëndi da ngay ñëw taxaw ñu jaay la quantité boo xam ne quantité consommation loolu tax na pour nga gis ku ko yor bëriwul waaw ok est-ce que am ni ma waaw léegi nag fii ñun ñooy toppal LGBT xam nga société civile bi ñu am fi mais léegi loo bëgg dañ si wax maanaam dara bu la dikkalee yow sa askan tey buñ sukkandikoo ci suñu yonenti bu sell bi sax dafa ñuy yëgloo ne dara bu la dalee métti lu ko boo ko mënul nga wax ko. waaw dara dalul mais tey est-ce que dañuy xel di xeex LGBT. nee nañ dem ñaw yi suñu gémmiñ ñu ne duñ ko. non xam nga y a des lobbies. lobby yoo xamante ne ils veulent faire légaliser cela. am nañu ci droit ñu ngi jóge bitim réew ñëw andi seeni politique seeni système. pour légaliser. mais léegi nag yow mi nga xam ne dañu bëgg a légaliser loolu. am na si sa doom mu ngi am bindeef façon bind nu mu bindoo nga xam ne kii day yarul bindu góor dara mais nga dem si sa sëriñ waxaa moom mu ne la indi ko ñu jël ko dugal ko si daara ji mu nekk xale yu góor yi bu jokkoon daa nga juddoo si kër sax kër gi ñëpp nekk ay jigéen ñu jël la yow en tant que góor yóbbu la si beneen kër parce que foofu moo ëpp ay góor mais de la même manière la ñu mën a éduquer nit si lu bëri ba du dévier xam nga li ma la am na si loo xamante ne nag si homosexualité du lenn lu dul vice nit xelam dina feebar mu nekk directeur général yor société di liggéey ne tout mais bu timis xësee passé caay-caay gu metti en mais loolu tayef la de ah tayef la moom laa lay wax ne la dafa am reewande am caay-caay am ak texet bañ ñu wax la li nga war a def moo tax ngay def li ñu bañ nga def. ok comprendre am na solo tey voilà léegi nag. solution lañ soxla pour dernière phase bi parce que émission bi jeex lan la. éducation. deux ouverture sociale. xaw nga nit ah nu mu mën a mel. nit la comme yow. yàllaa ko génne yàllaa ko suxee si ñeneen. couple la ko jur. est-ce que comprendre. am na bari na boo yoo xam ne dañu nekk ci kër am fa naxar wala dañu nekk ci quartier amuñu fa place nekkuñu fa à l'aise bu fekkoon ne ubbil nañ leen quartier bi ñu ne à l'aise ñuy def man dama am habitude di wax ne sa doom boo ko bëggee yar day xam ñan lay àndal xam ci lan lay ne mais bu fekkee ne bu ñëwee génnee xamoo ku muy àndal bu ñëwee doo waxtaan ak moom doo ko laaj ngeen am benn intimité am benn rapport bi daal benn rapport nit ki da nga koy xam njaboot boo ko amee da ngay fexe nga miin ka nga xam ko boo ko xamee nag dina tax nga mën a xam noo koy encadrer léegi système éducatif Sénégal aussi doo dégg jamais ñu ne enseignant bi day convoqué na papu diw pour wax ka ne que doomam day tux cigarette est-ce que comprendre donc dafa bari échelon yoo xam ne war nañu mën a contribuer ci éducation xale yi mën nañu mën a contribuer ci orientation sexuelle xale yi sax parce que aboutissement bi yëpp moom mooy bés dinañu toll ci foofu dañuy war a am jabar yor ay doom léegi nag li nga xam ne moom mooy génn ci télé yi loolu noonu télécommande kër gi paa bi moo ko moom normalement portable bi sa doom yor yaa ko yëlif si portable la am na boo ko paramétré am na yoo xam ne du ko mën a gis am na aussi boo ko nangoo denc ka quelques jours mais loolu ça se nomme dictature hein non du dictature da ngay orienté da ngay yar sa doom comprendre man mi wax ak yow mosuma dóor suma doom dama contre dóor xale pour la simple raison cerveau bi ne si boppam moo ne si suma bopp man sama bopp moo gën a polluer parce que li si jot a dugg lépp dafa bëri moom boppam lu bëri dugg si donc da nga ko war a fekk ndànk-ndànk di ko xamal mais pour nga mën ko di ko xamal nag il faut nga xam moom fu mu toll il faut qu'il mange bien il faut qu'il dorme bien il faut qu'il te fasse confiance nga door a mën a def dara si moom léegi nag bu génnee am na ay influence extérieure ñi muy àndal si mbedd mi wala ñi muy bu jàngee école ñi mu amal affaire wala bu duggee si transport en commun yi sax ñi muy gis yooyu yëpp day jouer si moom am na solo bu baax a baax comprendre donc ba toog nii rek naan LGBT da ngay tax ku ko xamul woon xam ko ok am na solo bu baax a baax xam naa doyalu ñu mais ñu ngi si suñu njeexteelu émission tey su ma la waxee en tant que satisfaction bi ñu amoon dalal la en tant que ñàkkoon na maanaam
teel a jot ci yow mais tey gannaaw bañ jotee ci yow ñun moom validé nañ xam-xam bi mu ngi fi tey baa ngi fi révélation baa ngi fi tey lan mooy doon sa mujjanteelu kàddu looy waaw su ma mujjanteelu kàddu nag balaa may sore balaa may wax dara moom mooy daal fàttali nit ñi ne jumaay Wakaam ñu ngi koy liggéey toj nañ ko ñu ngi koy tabax donc may au Sénégal yëpp waa Wakaam jeune Wakaam surtout waa Wakaam yi ne diaspora Sénégalais yi ne diaspora ñu contribuer participer si jumaa ji ba ñu mën ko liggéey ba mu mën a yegg ak jàmm ak salaam. Mais gars yi respecté nañ chaque mois un sac de ciment ou pas? waaw def nañ ko doxul noonu trop mais jumaa ji quand même mu ngi avancé. ñu ngi liggéey daal parce que xam nga nu mu mën demee moom. dañuy oote contribution ñëpp rek. parce que fierté bi mooy dugal naa si suma loxo. mais sinon. dina yegg. macha allah parce que am na ay kilifa yu engagé wu pour liggéey si. mais man en tant que mandataire. man maa bëgg ñëpp dugal si seen loxo. mais kilifa yi àngoon keroog média yi teew kii ne naa joxe 500000 kii ne 800000 200000 ñoom def nañ seet mbaa. je ne sais pas xam na jumaa ji am na commission boo xam ne ñoom ñoo koy gérer. commission boobu ñoom ñoo mën a communiquer si loolu. mais li nga xam ne moo am solo rek mooy. ñii nga xam ne yëguñu ko wala dañu sore. ak ñii nekk Wakaam. te toog di taaxirlu naan. damay xaar ba mu yegg fii. contribution yàlla waxul kenn dara. contribuer si jumaa mën na yokk sax ay fan. macha allah donc na si ñëpp dugal seen loxo rek. jàpp si macha allah yàlla yeggali ka jàmm. ñu inauguré ko ndoo ko ñun ñëpp en bonne santé. amiin amiin léegi nag li may conclure si émission bi mooy vraiment. xaw na ute yeneen émission yu ma def nag. parce que dugg nañu si ay waxu politique. dugg nañu si actualité te dem na. ba mel ni sax grand place. macha allah non yaa bëri xam-xam yow révélateur nga. non mais yow aussi fexe nga ba nit ki nekk à l'aise. si te xam nga journaliste loolu la. doo nekk si plateau télé. invité nit. di ko jéem a tiiñal. wala di ko jéem a mettre à l'étroit. dëgg la da ngay fexe lii ne si moom. nga génne ko. dëgg la. bu demee ñibbi. daal di xam ne émission am daal vraiment. neexoon na wala mu c'était passé quoi. voilà un coup d'inachevé mu xam ne rek. am na lu des. dëgg la dëgg la boo ko seetaanaatee loolu la daal donc maa leen di ñaanal yàlla. dëgëral leen may leen taxawaay may leen farlu ak wér-gu-yaram. ba seen télé bi yegg fi ngeen ko bëgg daal. amiin amiin. Chers téléspectateurs de la télévision Jama TV ñu amoon mbégte ngir indi leen seen émission bu mag bi la di nataalu bés bi tey ñu amoon mbégte bu baax a baax dalal ki nga xamante ne moom mooy Daour Ndoye di li nga xamante ne moom mooy ndey ji réew fii nii ci Wakaam tey ñu am satisfaction dalal ko parce que gis nañ ci moom beneen dimension spirituelle beneen dimension maanaam d'intellectuel et consort vraiment di jaajëfal bépp kilifa diine ak kilifa aada kilifa politique boo xamante ne mu ngi ci biir réew mi mais aussi mention spéciale à notre DG boo xamante ne moom moo ñu wonaleex askan wi comme ni ñu koy waxee à tout moment merci beaucoup à mon ami mon frère sama lépp di Mara le grand cadreur di ko bëggee bu baax a baax ñoom oustaz ñoom ñëpp mbay ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax di leen di jox dig daje ba beneen jotaayu numéro di li nga xamante ne mooy émission nataalu bés bi merci beaucoup et à la prochaine fois merci beaucoup chers fidèles téléspectateurs.